bismillahi rahmaani rahim. ku ñëw na bës vidéo bi te seddoo ko. ku ñëw na bës vidéo bi te seddoo ko. ku ñëw na bës vidéo bi te seddoo ko. ku ñëw na bës vidéo bi te seddoo ko. vidéo bii it's not about naa fekk xame naqat mën a defante wéradi no. vidéo bii it's about bu keneen nekk di dee Sénégal su dee yow buggoo nit ñi dee, su dee yow buggoo nit ñi seen business yi di yàqu, su dee yow buggoo Sénégal xam jàmm na nga wax nit ñi. vidéo bii it's not about defante, it's not about dundu métit, it's not about kii kaa faral, it's not about amee wax wala kii kaay wax. ku mën a defante noonu te soxoree noonu te dofee noonu na génn ci vidéo bi ngir yàlla jëmmi yonent yàlla Muhammad ak xajjuma ji. dégg ngeen ko. ku mel noonu na dindee ko ci vidéo bi ngir yàlla jëmmi rasulullah. ndax borom bu doon moo tëdd nii gaañu mbala doomam tëdd nii wala mbokkam tëdd nii wala bitigam ñu lakk ko wala business am du ko neex. dégg nga ko te looloo tax may wax. dégg nga ko. bës leen vidéo bi te séddoo ko. te gis ngeen yéen waa Sénégal yéen su ngeen deful seen bopp nit yéen da ngeen tukkal àddina yéen. yéen lii lum do waa Sénégal du ngeen génn wax dëgg xay wi dakkam. yéen daal ngeen ni mukk xay wi dana takkal Sénégal Sénégal dana ne jëppit. yéen ñi war a wax yëpp ne te baxee Macky Sall muy jënd golo yi lakk yi ci internet bi di wax jënd Adamo jënd Kalaphone Sall ku ne rek xay yi ci internet bi di wax te xam plateforme ngir seen waxi xay yi ñëpp la Macky Sall jënd fi mu ne pour ñu campagnal ko. yéen kilifa ya toog Sénégal it mu jënd leen. yéen ñëpp du ngeen mën a ragalee nii mënu leen a ragalee nii te ñàkk a mën a wax dëgg ba mel nii fa leen jënd wala lan. yéen nag ngeen a foog ne ngeen di mucc ci xay wi mooy problème bi. ngeen a xamul ne xay wi du ngeen ci mucc lii fa tàmbali rek. wax naa leen ne leen fay leen xay wi ngeen toog di seetaan yéen kilifay Sénégal yi te yéen a ngi xamee numéro Macky Sall. Macky Sall waane ba bugg a dee gàmm gu jot màggal gu jot mu ne lay yi di jaay baax yéen a ngi xamee numéro. kool leen ko wax ko dëgg mu baxay wii ngeen ne mukk du ngeen def loolu. lii lum do lii bëgg xaalis jar na ko ak ragal ak kaawoot. Macky Sall duhut yàlla fay wàcc keneen toog wax leen ko dëgg. ha man de ma juddoo tey masumaa gis lii. yéen ngeen ne mukk Sénégal dana tàkk rek waaye du ngeen wax dëgg gi. Sénégal bu tàkkee ngeen a foog ne seen doom yi mënuñoo tëdd nii. Sénégal bu tàkkee ngeen a foog ne seen bitig yi mënuñ leen a lakk seen ku xam marchandise ku ne yénoo ku xam business ku xam kër gu baax ku ne mënta lakk. gi nga Sénégal lii tàmbali rek la. gi nga Sonko buñ ko tëjee wala ñu xaaye ko wate ci nga Sénégal di tàkk ji pit nag tàkk gut pay waay. gi nga Sonko buñ ko xaayee wate Macky Sall foog ne moom mooy jiital biitam bu rëy boobu dem wate moom kenn kon ñu jaale ko jaale ñam xàndal ñëpp tout ñoom ñëppay wate mbaa ñu robi Macky Sall. man xàndumaa kenn de maa xam ne ñëppay wate mbaa ñu robi ko neex naqadi loolu la gune yi def. te yéen ñii nag toog di seetaan gune yi ñuy deex ak gaañu police yi deex ak gaañu xàq yi du leen jig te seen njaboot yi danañ bokk ci ñi deex ak gaañu su ngeen defu seen bopp nit wax dëgg. man di mosuma gis li mu juddoo tey askan woo xam ne fa ñuy mànkoo di fen mànkoo ànd ci lu du dëgg mànkoo di ngunu ci ron mel ni ay gune yu xam ñaari xar rek. yéen a ragal ta kaawa ta bon lii lum do ngeen di dee yàlla dugal sax yi seen yuur gi mu muucu seen yuur gi. du ngeen génn wax dëgg balaa ngeen a dee am sax yi manq seen yuur gi. xay yéen a bàjjoo wala ta ragal ta bon lii lum do surtout kilifa yi nit ñi yaakaar ñu ne ci kaw nag
ñoo gën a kaawoot gune gu xam ñaari xat kilifay Afrique ñoom ñu ci bëri benn kilifa bu fi tër ku wax dëgg yeneen kilifa yu kaawoot yëpp xànd di ko ñaawal di ko buli di ko wooye sañ dof bon xamadi naqadi mbir ku la wax ne ñàkk a wax dëgg mooy neex mbir moo ma jaaxal ñàkk a wax dëgg fa ànd ak ay nattu yu bari ak problème yu bari dof rek a koy wooyee neex mbir du tax nga xam jàmm du tax ña la wër xam jàmm man de jaaxle naa rek leen lii rek ak ñeneen nit ñi ci gaañu yëpp mbaa kenn deewut ci xay wi sax gi ngeen xay wi fa tàmbali rek nag barki salaatu faatiha xay wi fa tàmbali rek du ngeen a dëgër bopp te ñàkk a mën a wax dëgg rek surtout ku leen jënd ngeen naan ngeen di gore ci borom ku dox xaj di la jënd ngir xaalis te sa mbokk yaa ngi dee ci hôpital bi nguur ga xamewu ko nam ko war a xamee ku neex tëj ku ko neex mu tëj lànk ne du wàcc jënd la pour nga sotom nga nangu loo boo ko jàmboo yàlla du la ci def dara moom ci boppam moo la njëkk a jàmbu la ko teg ca réew ma defu ko ñetti peppi li fin yam defar fële loolu du defar réew mooy réew mi gën a xam koom-koom réew mi hôpital yi xam garab ku sibbutu bu demee ñu jox ko paracetamol ku feebar buñ ko waree opéré ko ku loxo damm ndey yàlla tere nangama nanga loolu mooy number one development waaye réew moo xam ne ku tëdd doo nelaw di xalaat suma feebaree suma doy bu feebaree dee naa ñaareel ba mooy réew fay xam kaaraange waaye kaaraange yoo xam ne pour gaañ nit ñi nii la jam nit ñi ay lifin yi nit ñi fatt duñ mën a nokki nit ñi di dee façon yi kaaraange yooyu ni rebel buñ jaale ni yaayaa jàmme muñ suuli loolu duwut kaaraange soxot ak mbon la kaaraange nga koy def pour nit ñi xam kaaraange nit ñi mën a tëdd nelaw sàcc yu bëri yële agressé mu bëri ma le réew mu bon ma le moos mu direeku jël soldaaram yuñ jaale yële xeb leen ci ay oto taxaw soldaar yay jam nit ñaaka feteel nit ña yéen a ñàkk fayda walla di seetaan lii yéen kilifa yi laa wax de lu tax du ngeen jóg wax ci lii moo ma jaaxal te xéem ma man te xéem seen njaboot gi yépp tout seen njaboot gi ànd ak yéen ci noppi bi sax ni ngeen mel fa leen xéem ki salaatu faatiya yéen kilifay Sénégal seen njaboot yi ànd ak yéen ci noppi bi sax ni ngeen mel fa leen xéem xam nañ ne li ngeen di def jaaduwul yéen Sénégal mel ni mi nit ñi daw di ñëw di màggal si yéen a mel nii yéenay seetaan lii yéen Sénégal mel laa ilaha illallah muhammad rasulullah man de may gént rek li dul Sénégal Sénégal mel ni yéen a ne nii yéen a bàjjo tam mën a seetaan lu du dëgg président yi Afrique yu bon yile moo loo ciy gore ci nit naan fa fi ñëwoon seesiment fa ma mayoon nangam lam la may moomu ko sa xaalisi réew la la jox lam war a defaree hôpital yaa defar réew mi loolu la lay jox noonu moomu ko gorewut looy goree ñoom ñëpp gorewuñ du ñuy gore yow looy goree ci ku gorewul fay gore lu pour mu toog fa lay jënd pour mu toog gorewul jàmb ko ne xaj wax ko dëgg yéen ñëpp su ngeen xàndoon jàmb Macky Sall ne ko Macky Sall def na boppam nit kaa bi jeex waaye ngeen ne mukk du ngeen xànd jàmb Macky Sall mu xaje mii ngeen di gore ci moom lu ngeen di gore ci ab xaj bu wincal génnam Macky Sall faalewut leen fay fen li muy wax yëpp fen la fa bëgg a continuer toog ak biitam bu rëy boobu ni ñay wu sibbutu rek yéen a tàng xol ta bon du ngeen jóg jàmbu Macky Sall gi ngeen xay wi bu jógee barki salaatu faatee du ngeen ci mucc ku wax ngeen dafa ànd ak kii ka ànduma kenn xay wee war a dakk rek seen naa feq yi ngeen di ànd ak nit ñi pour xaalis noonu ngeen fa ne moom la ñëpp mel nag moo tax ngeen di ko wax nit ñi ku mel ni yéen kumdo ku bugg a mel ni yéen kumdo yéen ngeen a wét lii lumdo fi mu ne nii rek moo ma jaaxal jaaxal yàlla ku ma koo la man koo bolak nit ñi may wax naan bu ma wax si lii du ma Sénégal léegi nangam kuñ
jaale xoon tànkam ba dammee ni danaa génn wax te dana ko neex ku tànkam mbokkam dammee xoon nii ma génn wax te dana ko neex xool leen deret ji rek xam na ñu gën a gaañu kii sax xam naa ne maa gisul nataal bi ma ne ko xam ndax lii nit deexu ci yem ndeen dama ko wax ay xob ne nit deexu ci yow doo tukku nga naa ma luy sa yoon ci problème yi Sénégal yow nañ la jaale ba xam na suma yoon du ci ne buñ la jaale xoon yow wala sa tànk bi dammee nii suma yoon ne ci xama sax lifin bi may wër nii lu ndox nee naa jël bu ñuul wala bu weex xama kañ lañ def lii ah te naa feqi xayile booy wax ñu naa sa yoon néew ci ak nii ki naa yéen ku faale Sénégal ak China ak xàllaaxira ba nga naan sa yoon néew ci mais ni kuy xëccoo Sénégal ku bugg a do Sénégal le fi mu ne nii Sénégal le bu doon nit buggoo a do Sénégal le fi mu ne nii lii gàcce la Sénégal mag ña ne mukk duñ génn wax dëgg Sénégal mel ni mi nit ñooy dem di siyaare ji nit ña toog di seetaan lii deret ji sang nit ñi nii vidéo bi te séddoo ko nit ñaa ngi may call di ma distraire xaar ma ñëw ñu robe nit ñi may call nii ñëpp bës leen te séddoo ngir yàlla taxawal ma def ko Facebook def leen ko Facebook ak fu ne xay yi nga xam ne bu seen baay te doon nii wala seen mag wala seen rakk wala seen jëkkër wala seen mbokk du leen neex fa ñuy report vidéo bi ngir fañ soxot ta xamee jikko rek xay te mën a defante te confis dof lii fi mu ne ku ciy defante lu muy defante lu mu nit ñi dee nga diree kuy defante rek bul wax kii ki kaa warta wax kii ki kaa nangam who cares right now just nit ñi nañ bàyyi nit ñi ñuy rey ak gaañ na xay wi dakk tout xay wi feeg dakku rey bee gaañ bi du ba xay wi dakk rek kay garab gi xaj sax xam na ko yéen lii lum doo fi ne nii moo ma jaaxal yéen nit ngeen te ba ci xam yéen ci yéen ñu xam doom de seen doom yi wrong with you you know lii bañ nit rek la ak fake support loolu rek la wala wéradi la wala lan seen naa fekk ak seen fake support mi ngeen miin ngir këri wujje yi ngeen jógee askani wujje yi ngeen jógee moo tax ngeen mën a defante te confis dof ca ker mango lañ leen di minalee seen wujje mu bon mi yéen a dund métti te bon te bàjjo te mën a yàq askan te mën a xànd ci lu jaaduwut lu ngeen di xàndee ni ay sarde yuñ jaale di xeex lu jaaduwut te ngeen mën a xànd xeex lu baax miinuma sol jaaro jaaro bi dafa rafet waaye miinuma sol jaaro ay xat laa ko xam te dama koy sax jaare tubaab yi jaay ni suba si bitigi fa rafet waaye miinuma sol jaaro taxawal ma waxal leen this is serious def leen seen bopp nit taba seen jikkoy naa feq yi gi ngeen ni kii tëdd nii xam nañu ko gën a gaañu fañ leen gisul gi ngeen bitig yi lakk ak palaas yi lakk su ngeen foogee ne xay wii fii la xem xay fay tàmbali ne cucc rek gi ngeen Sonko buñ ko tëjee mbala ñu xaaye ko élection Sénégal dana ne jëppit te gi ngeen bu Sénégal ne jëppit naafeq yi toog fi ne di jaay maandu te xaaju ñoo xaaja waaja maandu yépp danañ ko réccu yéen lii lum do kenn defatu kilifay Sénégal yi fi ne ñuy nit ku leen ko wax ak ku leen ko waxul kilifay Sénégal yi seen respect mu ngi jeex ci askan wi yéen a ngi jàngu askan wi yéen kilifay Sénégal yii nit ñi di ñëw ci yéen di siyaare di ñëw ci yéen di ñaan di ñëw ci yéen di leen jox seen xalal ji nit ñi jaaxle ngeen lànk ne du ngeen wax dimbale nit ñi yéen kilifay Sénégal yii yéen ñëpp kool leen Macky Sall yéen xalifa yi yëpp xaw ma xalifa xaw ma lu ngeen di jëriñ kooli leen Macky Sall wax ko dëgg mu ba xay wi fay fen li muy wax yëpp fen la moo ne ci gannaaw xay wi biitam bi ni mbaam mu sibbutu yéen a mën a seetaan xay Macky Sall di leen fake love ñëw jox leen xaalis di jaay yaru salaamaaleykum fay fen fa bugg a continuer toog faale wut leen sax dem leen hôpital da ngeen xam ndax faale na leen am de very good nag génn bu génnu tit na ba xay wi buy ba xay wi génn moo tax mu ne du ko ba xay wi la noon ngéej nag ba ngëb si nag buy ba xay wi génn Macky Sall su fekkee moom xam na ne fay liggéey na ba xay wi gannaaw mu ne moom président bu baax la yéen ngeen ne Macky Sall président bu baax la Sénégal mas tamel noonu kon na Macky Sall ba xay wi dana gañe ñépp danañ ko wateel si jàmm
moom mooy liggéey na baxaay wi te dem wate seet danañ ko wateel. Yéen de jaaxal ngeen ma lu tax mu ne du baxaay wi kon fa gëmul boppam fa xam ne newut di liggéey fa xam ne bu demee nit ñi duñ ko wateel. Lu muy ragal ne du baxaay wi na baxaay wi bu demee ñu wateel ko gannaawam président bu baax la te mën a liggéey te defar Sénégal ba mu ne noonu ñi mel ni Màkka Sénégal nga mel ni Màkka fi mu ne mbooleem luy soxla ñu ngi koy xam na baxaay wi ngir yàlla su demee danañ ko wateel. Yéen ñi ànd ak Macky Sall nag te naa fekkata bon te ne du ngeen baxay wii mu dakk su ngeen foogee ne doomi nit ñi rek kay gaañoo kat dee ak seen business yi lakk ci xay wii fa muy mujjee yéen ñëpp da ngeen torox tout surtout yéen ñi war a wax te waxu leen xaqi nit ñi leen di dal xaqi nit ñi gaañu ni aka business yi lakk aka nit ñi am problème xaq yooyu lépp yëpp moo leen di dal yéen ñi war a wax te noppi ba tax nag xaq yi ñëw ci yéen cog nag ngeen lifin ngeen xam problème kuñ jaale ku may bindal lu ma wax a bindal moo koy yëg this is serious bës leen rek maa ngi ñëw ubbi lay ni ngeen dugg bës leen te séddoo ko naa fekk buñ jaale bu ne na génn vidéo bi ngir yàlla taluma leen this is serious aha leen lii rek aha leen lii rek te yéen ñi war a wax yëpp noppi leer na leen ne Macky Sall moo ne ci gannaaw xay wi ak leer na leen ak seen diggante ak seen tëraay yi bàmmeel yéen ne Macky Sall moo ne ci gannaaw xay wi lii moo ma naqadi nit ñu bëri xaaral ma dindi xaj buñ jaale taluma ko this is serious mboolem yéen naa feqi ne ci gannaaw xay wi yàlla ku gaañu xaq xam dal leen mboolem yéen naa fekki ne du ngeen wax dëgg xay wi dakk yàlla ku gaañu ku bitigam lakk xaqam dal leen muy police muy sordaar muy gune yi muy nit ñi mboolem ku ci gaañu xaqam dal la ci barke xajjuma yàlla ji ak weeru koor wi ñëw. Yéen ñi war a ubbi seen gémmi yépp wax ci xay wi mu dakk ngeen ne du ngeen ko def yàlla ku ci gaañu ak ku ci am problème ak ku ci marchandise am lakk mu ku ci gaañu buy police laag civilian laag yépp yàlla na la xaqi borom dal la dal borom lu ko dabul dal la. léegi tey nga di ko gis du ngeen di naaf fekk ta bàjjo rek acca da ngeen xam ne fi ngeen di fekk àdduna walla àdduna su bàjjo si te mën a defante àdduna aka mën a defante na fa dul wax rek loo foog ne moom ngay def te danga ci mucc doo ci mucc. aada moo fay fen xam naa ko fañ ko jënd millions ya muy may yëpp Macky Sall la ko jox Macky Sall yaa bon te yabaate ana Macky Sall sax ñu robi ko ma dikk lonk ko li xam bu cancer bi Macky Sall yaa bon te gore xadi te xamee ji koy xaj Macky Sall ku la fekk nga dem di jënd Adamo mu bon mële ndeysaan Adamo saagakati ndey bu bon bii nga jënd ko jënd ñeneen ak ñeneen ñu bon ñu ne ci internet bi yëpp te yow gi nga kii nga xam ne fii na la saaga xoon ndey moom it nga koo jënd de vidéo bi la doon saagaande yeneen yi nga taalab vidéo boobu mu ne këwu nii ni golo gu réer kii fa la doon saaga ndey Macky Sall nga gis ko Macky Sall yaa yeb sa bopp te yeb sa waajur yi te yeb askan wi yaa soxot ta bon Macky Sall te yeb sa ndey ji la jut nàcc sa kaw kii doon ko saaga yu bon sa noonu yëpp di ree nga jël ko jox ko diplomatique passeport Macky Sall yaa gàlli te xalaku te yeb askan wi nga gis sa doomi réew mi ñu baax te bugg la sax joxoo leen diplomatique passeport dimbale xoo leen te mosuñ laa saaga te bala kii saaga sax fañ meroon sa fans yi la bugg réel yi nañ waxante dëgg rek de man faruma fende maa xéemu si Macky Sall sa jikkoy xaj ji rek ku ci xéemu wut fay naafeq wéeroo yow sa fans yi la bugg sax boog te saagawuñ la bala kii saaga sax ñu mer nga gis leen joxoo leen li nga jox kii nga gàcceel leen jël kii def ko xarit jël kii jox ko diplomatique passeport jox ko lu ne jox ko xalal ju bëri muy samp ay këtam di ñaawlante film yi buli nit ñi nga xam ne ba mu la doon saaga fañ doon jooy Macky Sall yaa gàlli ta sedd xol yi bañ ta bon lay Macky Sall yow sa dund gi dee ko gën Macky Sall yow yàlla na la xàqi askan wi dal li ngay bàjjota naa fekk ta bon sa fan si xam ne sa mbon gi fañ mel ni yow moo tax duñu wax dëgg nañ la jàmbu wax dëgg lu dul yàlla neen la buñ la jàmbuwul nag Sénégal dana tàkk ndax xàqi nit ñee leen di dal ñoom ñi ànd ak yow yëpp xàq ji moo leen di dal ba Sénégal ne jëppit te bu nee jëppit danañ dee ñoom it mbaa ñu lakkale taxawal ana Macky Sall
Macky Sall barki salaatu Fatiha man ba tey mënumaa gëm lii te lii ku ci jaxlewut ngaa wérut. This is very serious lii xew nii very very serious. gis ngeen xay wi fa muy mujjee na fekk bu ci noppi dana ko réccu. gis nga Sonko bu watewut Sénégal fay tàkk jëppit. Macky Sall ngi nii ak kanam gi ni xéefar bu sibbut. xoolal Macky Sall féeg ree bu muy def rek. What type of ree is this? ku gis Macky Sall rek mu mel ni xéefar bu sibbutu nii. sa weer yi ni docteur bu daf Macky Sall yaa bonta mën a fen ta soxot ta kaawoon te naafeq te yab sa ndey moo tax nga yab Sénégalais sa ndey bi nga yab ku koy saaga ndey nga jëndal ko oto jox ko diplomatique passeport kuy saaga sa ndey di tudd xawraam yi nga jox ko diplomatique passeport jëndal ko oto ñi la saaga wut yëpp ñoom la neex rek yow saaga ndey nga loof yu loof saaga ndey moo tax nga def aadamoo xarit yàlla na la xàqi ndey yëpp jàpp xàqi ndey àddina si yëpp parime yàlla na la xàqi ndey àddina si yëpp jàpp parime aadamoo nit ñi saaga ndey yëpp bokk man ak ñeneen yàlla na la suñ xàqi ndey yooyu daal yow mi koy sponsor fi mu ne nii ci saagaay ndey yooyu ba pare di sponsor pour yeneen gune yëpp jóg di saaga ndey mel ni aadamoo nga di leen wane bu ngeen saaga ndey man sax danaa leen def xarit di leen jox ay millions yow yaa ubbil buntu gune askan wi yëpp pour ñu jóg di saaga ndey ak ni jigéen sonnee ci doom jigéen ju lay support wérut yow buggoo jigéen respectoo jigéen moo tax nga def aadamoo xarit aadamoo nga xam ne number one yëpp jigéen la si àddina si nga def ko xarit xam ko saaga sa ndey muy golo gu lakk gi ma dindi nii léegi nga def ko xarit jox ko diplomatique passeport jox ko oto jox ko ay lu ne xarami jox ko xarit muy samp kër di ñaawlante yow ngaa yeb sa ndey moo tax ngaa yeb jigéen moo tax nga yeb sa ndey ci góori africain yi yeb jigéen ci nga bokk yow Macky Sall yow góor ñi may wax bu seddi leen kaapu seen yeb jigéen gi yaay number one góor gu yeb jigéen yow ngaa naa fekk tam mën a fen yow faale hoo jigéen sa jabar hóor na ma hóor yàlla ne su ma ko xamoon tam wax dëgg dana ma wax ni nga mel waaye du ko wax bés leen te séddoo rek gi nga Macky Sall yow barki salaatu Fatiha yow ak ñi lay ànd ak yow yëpp yàlla na leen xaqi Sénégal lay dal Sénégal bu julleeti na ñaan julli ñaari rakk bu sëppee jëm bi ci suuf bala moo jóg na ñaan yàlla na leen xaqi Sénégal yi dal yow ak nit ñi ne sa gannaaw yëpp di toroxal Sénégal yi di naafeq ñun ñëpp nañ leen commencé di ñaan loolu surtout weeru koor wi ñaan xamul lu mu mënul bu leen ko foxantoo te bu leen ko fàtte ku ko war a bind na ko bind léegi ndax bu mu ko fàtte ku julleeti from now on ku julleeti su dee ba sëpp jëxam bi ci suuf di ñaan lu ko farataal na ci boole yàlla na Macky Sall xàq nit ñi dal ko moom ak fansam yi yëpp ñi koy support ci lii yëpp yàlla kilifa yi war a jóg wax pour xay wi dakk ñu bañ ne duñ wax yàlla ku dee ci xay wi wala nga gaañu xaqi borom dal la yàlla ku sa business yàqu ci xay wi xaqi borom yàlla na la dal yàlla xay wi rek problème bu mu indi ak bu muy waaj a indi yëpp na dal naa fekk yi bañ a wax di leen ñaan loolu Sénégal dox sax xam na ne seen Macky Sall moo ne ci gannaaw xay wi ne mukk xay wi du dakk gisoo ko reexi ivul ree bu mu xamee mu ngi mel ni chef la bandi bu ne ci film ba jekk booy bi ba kontaan fake ivul ree yooyu comme chef la bandi bu ne ci film ko fa soxota ivul xola kanamam gi rek xola kanamam gi rek ni chef la bandi ne ci film américain yooyu xaw ma nag lu mu dund ba tax mu soxotee nii waaye na xay wi dakk rek deret yi tuuru bari na marchandise yi yàqu bari na nit ñi fa ñuy sonn ci seen business yi te gi nga xay wi bu continuer nag lii fa ne cucc tàmbali rek bu xay wi dakkut beneen lifin bi ñu mooy raw te gi nga Sonko buñ ko xaayee wate nag mbal la ñu tëj ko mooy xaaye nañ ko wate Sénégal dana tàkk jëppit
barki salaatu faatiya Sonko nit ñee ko bugg mënoo si dara dëgg gi muy wax a tax nit ñi bugg ko nit ñu bëri fañ bugg ko ñeme dëgg yow Macky Sall sa jikkoy xajjee tax nit ñi xuus la nga ne mukk danga toog kaar su ma bëri wax gaan sa digg ndangantaan bi may walkaane su mokkee ma sotti ko ci ñu jaale la tukkul wuti muuma buy vidéo mbooleem ñi may gémmiñ yëpp kaar manu leen si man dara lu ngeen ma xéene lu bon na dëpp seen yuur gi may wax pour bu kenn dee ngeen a soxot a bàjjo moo tax ngeen di seetaan xay wi ngeen war a jóg wax ngeen naan lan yéen a naa feqata bon kuy wax ne Macky Sall néew ci gannaaw xay wi yéen a tay ne Macky Sall ne ci gannaaw xay wi bës leen vidéo bi te séddoo ko rek xay yaa ngi koy boole xay yaa ngi boole vidéo bi fañ dundu métti ta bon faalewuñ nit ñi dee ak faalewuñ business nit ñi yàqu just because du seen business they don't care you know just because ñoom gaañuwuñ seen doom gaañuwuñ xamuñ ne nag dafay ñëw ba ñoom ñu gaañu seen doom gaañu suñ xamee business seen business yàqu wéruñ xalaatuñ loolu fañ foog ne fii rek lay xem fañ foog ne lii caaxaan la lii du caaxaan te xaqi gune yi ciy gaañoo ka gune yi ciy dee ak mag ñi ciy gaañoo business yi ciy yàqu yëpp te mag ñi war a wax noppi xaq ji mooy dal askan wi su askan wi yëpp jógu takk seen digg wax Macky Sall dëgg pour lii dakk jarul saagay ndey du wax dëgg saagay ndey mooy ngaa yeb sa ndey rek def sa ndey xaj tax sa xaqi ndey dana la dal ak xaqi ndey ja ngay saaga saagay ndey du faj dara waxuma saagay ndey na nit ñi jóg wax Macky Sall dëgg ñépp surtout ñu ne ci kaw te war a wax yéen kilifa yi ne ci kaw wala yéen fan si Macky Sall yi ne ci kaw jóg leen jàmb ko wax dëgg dana tëdd guddi wax ak boppam xam ne askan wi jàmb nañ ko bës leen te séddoo fenkat nga kan fenkat la man kay duuma fenkat ngay fen man xam naa sama bopp duuma fenkat bës leen te séddoo rek Macky Sall gis nga yow su xay wi dakkut fa ngay mujjeeg xay wi sénégalais yëpp danañ la xuus nit ñi ñëpp xuus la ku du sénégalais sax sa respect dana dem zéro ci xay wi nit ñi danañ xam ne ngaa soxot ngaa bon te détecto nga ngay détecto nga yow jikko Yaaya Jammeh ju rëy nga xame sa démocratique bi Macky Sall is fake you don't have no democratic you are jailing people left, right and center. Yow Macky Sall, the president of Senegal. You have no democratic. And you are a coward. Why the hell you don't want to face your political leader? And and your opposition leader. And do your election like everybody else? Why you want to jail people for no reason? Why you want to deny your political leader, your opposition leader Sonko? Why you want to deny him, election? For no reason, no evidence, no enough proof. You have evidence that whatever the hell the case is a lie. You have the evidence for that. But you don't have the evidence to back it up that it's true. And you're still going to go ahead and arresting people and fighting people, even killing people who are demonstrating for you to end this, this case. You attacking the civilians, hurting them. You are a coward and you're buying people. You keep giving people money to support you. All these idiot people that are supporting you, you're giving them money. Bës leen te seddoo rek. Macky rek ko àllaaxira bind Macky rek moom miir la ñuy jaale la seen ñaaw lante yi ngeen di jaale xaale mbooleen ku fi wax Macky rek yàlla na nga gaañu damm boo deexuti di waaj a dee comme góor gi ma njëkkoon a lonk noonu nga xam ndax Macky rek te yàlla na nga gaañu damm su xay wi continuer yàlla na nga bokk ci ñi ciy gaañu damm next time ne xay wi dana continuer parce que du ngeen wax Macky dëgg yàlla yéen ñi toog war a wax Macky dëgg te noppi yëpp yàlla na leen xàqi nit ñi dal xàqi nit ñi ciy gaañu muy police muy civilian muy business yi lakk nii yëpp yal na xaqi borom business yi dal leen defar business ni méttee moos
develop business ni métier moos doo sin mata ku moom business bi kan la ndax ñun bitim réew fii sax ñu toog buñ fi xamoon business xam fi bitik nit ñi lakk ko bitik bi lakk ndax loolu dana ñu neex ndax loolu dana neex suñ mbokk yi Afrique kon nag business bi I don't care ku ko moom sénégalais la wala du sénégalais fa ci sonn ba tabax ko ba defar ko def ci ay xaalisam xamee business du caaxaan boo tëddee guddi doo nelaw sax bos leen te séddoo rek ndax nit ñi fa ñuy report vidéo bi moo tax vidéo bi ne tott fi mu ne tott nit ñi fañ koy report ndax nit ñi fay soxot te Macky Sall dafa jënd nit ñu bëri loolu mooy dëgg gi xaalis bi mu waroon def ci lopitaan yeeg def ko ci kaaraange réew meeg def créer ay job opportunity pour gune yi xam liggéey ak xaalis boobu yëpp la jël di ko jëndee nit ñi Afrique noonu la seen politicien dee def xaalis biñ dee war a jël defar réew mi loolu moo gën a naqadi xam nga xalaat luy defar réew xam nit ñu koy defar nga di leen cekkoon di leen seet di meg soo ñu def liggéey loolu moo gën a métti lu gën a yomb rek mooy nga xaar ba time jot nga dem jënd time jot nga jox dof yi xaalis rek ñu noppi. thank you so much sister bës leen vidéo bi te séddoo ko loolu moo gën a yomb moo tax Afrique yëpp di ko def te ñun ñoo ko war a xeex pour ñu ba ko ñu xam ne ñun de léegi xeexu nañ suñ toogee fa ñi war a defaral réew mi surtout hôpital yeeg yooyu su dul loolu fa ñuy wàcc toog rek ba waxtu élection jot ñu jënd loolu nit ñi xeexu nañ nanguutuñ ko loolu Afrique yëpp si war a ànd di ko xeex mu dakk buñ ko defut ñoom ñëpp ay koolante ñoom ñëpp ay xarit lañ Afrique seen président yi yëpp ay xarit lañ ñu ngi WhatsApp ak fu ne di waxtaan kenn ku ne fay wax moromam na muy def surtout ñoom ñi fay yàgg ñoom ñi dee toog ay ñaar fukki at fanweeri at maanaam comme Équatorial Guinée fi Yaya Jammeh ne noonu président boobu xaritam la woon moo tax mu jël ko moo ko daan jàngal jikkoom ju bon jikkoom moo raw Yaya Jammeh yéen yëgu leen ko bës leen te séddoo këram la dëkk kër président ba fala koo dëkk bës leen te séddoo léegi xam ana sama modérateur yi bot danaa blog ñoo mun a blog bës leen te séddoo rek this is serious ku ci sa doom deewoon wala sa business lakk ci wala sa jëkkët wala sa doom gaañu si tànkam damm wala sa nijaay wala nangam wala gaañu du la neex looloo tax may wax mboolem kuy saaga te yoonam néew ci li may wax ak a jos ne li may wax waruma ko wax xay fa war a continuer wala yoonam néew si yàlla na xàq nit ñi gaañu ak seen business yi yàqu daal borom yéen ñëpp ku julli na ñaan loolu this is serious fi mu ne ñaan rek ka fi sës te ñaan dafa baax ñaan du caaxaan de du gémmiñ yi yëpp moom la yàlla des ignore seen ñaan man Ami Jóob sax lu ma foo ko di ko ñaan dama ko dee gis man Ami Jóob bu ma xeeb de ñaan du caaxaan de ku julli surtout weeru koor wi ñëw ni ñaan naa leen ngir jëm bi Rasulullah ku julli na ñaan xay wi na dakk te nit ñi nga xam ne ñoo war a wax te ne duñu wax surtout ñi nga xam ne fa leen jënd yàlla ku ci gaañooti wala nga sa business lakk wala any problème nga am si problème yàlla na xàq jooja dal ñooña ñaan leen loolu bi ko ñii day soxor moo tax ñuy seetaan lii léegi ku ci waxut ku ne ngaa soxor ta bàjjo I don't care nga bokk politique I don't care bokkoo politique comme nu ma leen ko waxee man bokkoo politique te duma mus a bokk politique xam ngeen ko sax war ngeen a xam ne bokkoo politique rek lu ngeen ma bañ man dama dee wax foo xam ne xam naa ne baaxul fu ne dama fu ma fay focus wax askan bi lu ma xam ne xam naa ne baaxul si ñun lu ne ma ciy focus wax moo tax ma bëri noonu kon nag su ma gisee loo xam ne nit ñaa ngi ciy dee di ci gaañu di ci lakkale di ci am problème danaa ci focus wax I don't care you know Sonko wala ñipiti nga loolu it's just highway war a dakk ku wax ne xay bi Macky Sall newul ci gannaawam ngaa naa fekkatam mën a fen leer naa ne Macky Sall ne ci gannaawam dof sax xam na ko jàmbu leen Macky Sall wax ko dëgg xay wi dakk ngir yàlla rasulullah yéen ñaata xat ngeen xam yéen a ngi mel ni gune yu xam benn xat bés leen te séddoo rek man maa bëgg a jël waaye xaw ma sax kan laay jël because dama bañ a jël nit ñi ba pare ngeen ñëw di wax yi kenn xam it's not about Sonko ak Macky Sall ak ñëppiti nga loolu it's just na xay wi dakk no one cares it's just na xay wi dakk bés leen te séddoo rek man duuma sénégalais yow yaay sénégalais kon suma duul sénégalais te dof kon yow nga dof yow mi seetaan ko duul sénégalais te dof bés leen te séddoo man xaw ma énergie nit ñi sax xaw ma énergie dof yi sax you know like because you know it's not easy you know maa ne woon duma si wax wala ak xarama xaar waaye mënuma xaar you know because right now xay bi mën naa xam dakkut ba tey mën naa xam gune góor yi fa ñuy toog
mer génnaat bul foog ne fi ne nii fa kaam de mën naa am gune góor yi fa ñuy toog mer génnaat parce que Afrique dañ dee dóor gune toroxal gune bitiree gune ba gune gi xamee naqat moo tax gune yi di xam fit seen fit yooyu noonu naqat bi ñu xamee la ak li ngeen leen tocca dóor leen bitiree leen bës leen te séddoo rek ba pare ngeen di merloo gune yi nag texte di defantee gune yi that's dangerous nguur gi defanteeg gune yi nii di defanteeg ndaw yi nii di leen gaañaka di leen tiyegaas di defanteeg ñoom fa muy mujjeeg askan wi du neex yéen mag ñi ngeen toog ne jog di seetaan mag ñi fa ñuy toog ngir xaalis wala ngir ñemewuñoo wax bu ñu waxee nit ñi mere leen wala ngir naafeq te gune yi léegi fañ xam-xam-xam xam dëgg dem school jàng soo yow sa jikko ji tax nga waxu xam nañ ko fañ la ko du wax rek xam nañ li tax waxu xam nañ ne nanguwoo dëgg moo tax waxoo ida dëgg gi ñàkk a nangu dëgg ida nga ciy xam xaalis wala ngaa ragal bi ko nit ñi fañ lay mere bot nanguwoo dëgg moo tax waxoo gune yi fañ koy xam buñ la ko waxutit moo tax bu duñ leen di faale bu ngeen leen di wax ñu toog ñu génn faale wuñ leen sax de doon kees ne boo ñu dee fañ sonn ci seen naaf fekk geeg seen ñàkk a wax dëgg ngeen nexee yéen bës leen te séddoo rek séddoo leen ko Facebook WhatsApp TikTok fu nekk bës joxe ay xol bës su ngeen ko defut vidéo bi du dem bi ko nit ñi ñoo nekk di ko report ndax nit ñi day feebar you know I don't care Sonko nga ak Macky nga ak xalaaxira nga lii mënoo see mucc even boo gaañu lakkale xaq ji doo ci mucc da foog ne yaa ngi support lii xaq ji du la jig lii nii laa doon def Gambie bañ waxee woon nit ñi nañ jóg génne Adama Barrow bàyyi foofu nit ñi di gaañu nii laa doon waxee laaj ko Gambien yi saa wuñ nee na nit ñi jóg nit ñi di gaañu dama dee wax pour xay wi dakk I don't care ku tooñ ak ku tooñul na xay wi dakk because su ka wéyee dëgg des kenn bëggul nit ñi gaañu waaye su ka wéyee dëgg des Macky Sall su continuer xay wi nit ñi dañuy gaañu nit ñi dañuy dee dëkk ba dafay turn into war Rwanda la dëkk ba di toon su xay wi continuer man mënuma si dara su ma waxee nit ñi buñ ko defee danañ ko def because lii moo jaaduwut te nit ñi duñ ko nangoo seetaan bu ñuy dee sax kenn mënu si dara loolu leer na ma moo tax may wax ne na xay wi dakk jóg leen wax Macky Sall mu dakkal xay wi te ngeen ban naa fekk ak bon lu leen jaral lii lum do leen góor gi ñu tëddee ci oto bi tànk ba di seb-sebi deret jay seb-sebi anam góor gi ngeen ko xaw ma kum do ngeen lii góor gi bu ko yàlla dimbali mën na cee doxee tànkam bi laago ndax xam nga lan la Sénégal xamuñ hôpital yu baax xamuñ garab surtout nguur gi seen hôpital yi léegi buñ la damee ba pare gaañ la te duñ la faj sa tànk fay dagg wala mu am problème xamuñ bagage yu baax yi koy faj te su ngeen foogee ne because kii diwul seen mbokk wala xamu leen ko wala nga naan baax na si moom yéen ñu soxor ñi xamu leen ne lii mën naa dal seen doom wala seen jabar wala seen jëkkër bu dul mbiri Sonko sax doomu Adama Njaay kuy dund accident ak damm ak laago rawut la man mii sax accident daa gaañu laago yàlla tere soxla hôpital daal rawut la te yéen nag bu seen mbokk soxlaa hôpital dem comme kii ni muy xamee problème noonu la seen mbokk yooyu di xamee problème xam nga wéru leen ndax ngeen a mën a defante te soxot ak confis dof ba fàtte sax problème bi ni mu demee xamu leen ne nit ñi li tax ñuy wax mooy nit ñi fa ñuy dem hôpital du ñuy xam problème du ñuy xam garab du ñuy xam jumtukaay yu baax Afrique tout surtout Sénégal boo xamul xaalis duñ la laal sax soo jëndu ticket def lii def laa duñ la laal te boo jëndee loolu duñ la faale docteur xamul comme Gambie rek docteur xamul jumtuwaay xamul garab xamul ñetti yëpp benn xamul jumtuwaay xamul docteur xamul garab xamul ndax nit koo xam ne yow mu ngi nekk sa président te yow tey boo feebaree boo demee hôpital sa life is risk sa life yi mbokk yi is risk sa doom yi is risk ndax loolu jar na ngay forcé ne mukk nag xay wi du dakk ngay seetaan nit ñi gaañu ndax loolu du naafeq ak dundu métit xallo bés leen te séddoo because yéen xóor na ne yéen ñiy farle sax seen life is at risk si xay wi seen doom yi their life is at risk ndax du
soo léegi sa ennemi koo xam ne mu ngi lay sàgganee. Sénégal lu mu xam ci koom-koom ak lu mu xam ci xalal waroon naa mën a xam lopitaan yoo xam ne yéen da ngeen fa dem faju da ngeen fa dem xam docteur loolu mooy dëgg gi. Sénégal moo ëpp Gambie koom-koom fuuf. xëpp ko xam université yu baax xam nit ñu jàng su nguur gi doon jël nit ñi di leen fay xalal ju ko jar nit ñi liggéeyal ko te ba xaalisam bu muy jox nit ñi ñu di ko ba di ko jox fansam yeeg di ko yàq suñ jëloon xaalis bi def ko fu ñu ko war a def mbala jël genn wàll gi boobu def ko fu ñu ko war a def lekk genn wàll gi boobu def lopitaan yi def ay docteur ak ay jumtukaay yu baax ooda ko bitim réew fii wala China ay doon noo jumtukaay lopitaan yi ooda yëpp def ko fa defar hôpital mu baax xam bagage yi mu soxla yëpp xam ay docteur di leen fay xaalis bu ko jar docteur yi toog di ko liggéeyal lu ko noonu loolu dana tax ba doomi réew mi ñu bëri danañ gën a jàng toog nekk foofu di liggéey waaye soo gisee doomi réew mi buñ jàngee pare daw ñëw bitim réew di fi liggéey wala dara di fi nekk docteur duñ bëgg a nekk docteur Afrique mooy ngay nekk docteur Afrique doo si jëlee bu tuut ñu di la fay lu tuuti yéen a ngi ne teg mais ni mu fi ne nii man miy wax nii maa dof wala li may wax ay picc muy sabla du ngeen bës du ngeen séddoo xaaral ma dagg vidéo bi dem because nit ñi dañu nekk di ko report te yéen ñiy déglu yi rek ma bàyyee wax ji rek may wax li ngeen war a wax nii yëpp yéen ma di ko wax man kenn ngeen toog ne this is serious ku xamul mbokk Sénégal yi this is serious man nekkuma di wax because ma xam mbokk Sénégal suma baay sénégalais la nangam no suma yaay ci boppam maamam yi sénégalais lañ man wax naa leen sëtëb maam Jaara Buso laa ñangeen ni maam Jaara Buso ñoo ma jur bu duutoon loolu it man may wax rek ngir Sénégal ak Gambie benn lañ te maa bugg Sénégal comme ni ma buggee Gambie Sénégal fa doone moo gën a xiis te bëri problème moo tax may focus ci moom rek di fàtte Gambie but it's not like bugguma Gambie rek Sénégal fa naa fekk te bon te bëri problème ndig mag ñi ne duñ wax dëgg moo tax Sénégal di métti sama bopp bi te Sénégal réew mu baax la te neex te gune ya rafet ndeysaan ñuul te rafet te baax te mag ñi leen ne mukk duñ def seen bopp ni ndax gune yi leen barke am réew mu baax jooy sax ama dese lii bu ma koy xalaat boo demee Afrique ba gis gune yi ci ron mango gi ndeysaan nañ rafetee te ñuul te rafet di la teen nga may leen minti ñu kontaan ba du ngeen di xalaat gune yooyu seen ëllëg ndeysaan ngeen defaral leen Afrique waaye ngeen jël Afrique tabax ko ci fen tabax ko ci tappale tabax ko ci ragal a wax dëgg tabax ko ci naafeq ak defante ba Afrique nëbee nii ngeen ne mukk du ngeen wax dëgg nag pour Afrique free nekk ne xam jàmm lii mbaa jàmm la ragal gi ngeen ragal a wax dëgg kaawoot mel ni ay gune yu xam ñaari xat nit mageewu ko ba ñemee wax dëgg dóor yi leen dóor toroxal leen bi ngeen doxee gune moo tax tiital leen bu ngeen waxee dëgg dee bu ngeen waxee dëgg ñu mere leen ponis leen bot ngaa war a màgg te xam ne loolu du la dimbale du dimbale sa doom yi ak sa sët yi ëllëg te loolu newut di la dimbale ray naa loolu moo tax xamoo garab boo feebaree doo xam garab loolu moo tax lekk yu baax sax doo ko xam sa réew fu lekk bonee ñu defar ko indi ko jaay la ko ñu hubbil leen buntu mu dugg parce que fañ leen di fay xaalis tey su ma hubbi woon factory buy defar tamaate njàmm di defar ay tamaate doom tamaate loqati wala yooyu te tamaate loqati ma di ci def chemical yu bon seen tamaate yu rey yu indi Afrique tamaate yu ñuul yooyu chemical yu bon lañ ci def ci kola boobu sax fa bon fay joxe feebari xol ak fay reye tamaate yi ngeen di togg di faraay noonu fay reye tamaate yooyu boo ko buggee indi fii duñ nangu seen tamaate yu bari ñu di leen jaay juice yeeg lu bari luy dugg Afrique boo ko buggee indi fii tubaab bi duñ nangu xalaatuñ ko fañ koy test ci seen machine yi xam ne fay reye ñu na delloo sa container waaye yéen man tey bu ma hubbi woon factory buy defar lekk yu bon surtout Chinese yeeg naar yi koy hubbi te bugguñ Afrique fa ñuy ñëw bu ñuy ñëw yéen Afrique tout surtout Gambie ak Sénégal bu ñuy ñëw ca port ba ngeen war a jël lekk ga seet ko ci seen machine yi seet lu muy def ci yaram yëpp borom fay ñëw jox leen paquet xaalis rek ngeen hubbil ko buntu mu dugg ngeen séddoo ko xaalis ba ne teg nit ñay dee yéen seen bopp sax ngeen di dee ngeen di lekk loolu yéen ñu jaay leen ko ngeen lekk ko jaay ko seen jabar togg ko ngeen lekk ko jaral na leen ko wéru leen
yéen yéenay seen ennemi bopp wax naa leen ko ngeen diree ko ci internet bii di wut ennemi man su may wax ngeen di defante keneen buy wax ngeen di defante wéeru leen di saaga ndey ak a defante ñun ñooy suñ ennemi bopp suñ programme bi mooy suñ ennemi wax naa leen ko xat yi yëpp ngeen të xam lu tax wéeru leen nag ba xam loolu. thank you so much bës leen te seddoo rek Afrique ku ko bugg dëgg ngay xam problème bu rëy lii mooy dëgg surtout boo duyee waxkati vidéo buy wax ngir Afrique développe wala ngir Afrique am jàmm te bugg Afrique si xolam néew di wax ngir naafeq néew di wax ngir bës néew di wax ngir xaalis fay xam problème bu rëy parce que salaatu faatiha du ne rek nit ñi ñoo koy bañ de fay xam dënn bu métti boobu bu métti émotion nelaw du ko man ndig li muy wax dëgg la ci moom tam xéene Afrique jàmm te xam ne Afrique li ñuy def jaaduwul te naafeq yi nag di ko xeex mais nit ñu wérul tam di leen dimbale te borom dana tëdd guddi jooy wala jooy ci vidéo ku bugg Afrique ku ne muy góor wala jigéen loolu mooy dëgg gi ku bugg Afrique réel bugg ku ne moo tax nit ñi ñëpp hate Afrique léegi just di maslaa di fake happy jënd yu seer sol lekk party enjoy I don't care Afrique kay moom nii la mel Afrique nii la mel kenn mënu si dara noppalikul ñëpp def noonu far noppalu ndax loolu danañu dimbalee gune yu ndaw yi du ngeen leen di xalaat kon nañ leen ba jur doom gannaaw ñun wéruñ lii jaaduwul gune yi di juddu ci lii di màgg ci lii di sonn man su fekkoon fañ ba jur doom konoon duma waxati waaye liñ continuer di jur doom ba tey suñ mbokk yi continuer di jur doom ba tey gune yële rafet ne ca ker mango yi rafet ba bugg a dee ñuul kukkuta rafet seen ñu laaj rafet yi ñu di la teen nii nga di leen jàngal di leen dóor di leen yónni kaane di leen dóor di leen yónni matt di leen dóor di leen xas aka di leen sexual abuse sax far nag xame jikkoy naafeq ju bona bon ak jikkoy kaawot ak ragal ak bugg lu yomb ba tax doo wax dëgg surtout sa nguur nga xam ne ñoom nga war a jàkkar lool wax leen dëgg pour sa réew mi xam jàmm surtout mag ñi ne ci kaw toog di réeku rek ñu di leen toggal ceeb yu neex ñuy lekk ak a naan boisson rek ne teg mag ñi ci kaw yëpp bés leen te séddoo dugg seeni oto yu neex ne teg wantalaa téer ya wër leen oto ya sedd guy ñu ne jiin ak seeni xaftaan boisson ya wër leen moo tax da ngeen dee boisson ya fay reye ceeb ya ñu leen di toggal chemical ba fay reye ceeb ya chemical lay fee dellu tamaate yu bon yeeg diw yu bon yeeg lu ne lu bon very good moo tax ngeen di gàtt fan du ngeen di mën a téeméeri at du ngeen a soxal gi ngeen ko bés leen te séddoo rek maa ngi ñëw ubbi line yi waaye bëgguma vidéo bi gàtt gudd sax may dem sama bopp bee métti sax waaye xay yi ma ko mënta seetaan rek démb ma doon xoor di fay boori xoor moo tax gisu leen mënu moon a wax ci xoor ci xay wi gis ngeen lii ku ci tiitul mbër nga gi ngeen lii ku ci ne di naa fekk ka faral kii ki kaa ka ni noon naan kii ki kaa bu mu wax nga wérut this is serious ki ngeen highway bi continuer nit ñi cay gaañoo ka dee ka lakkale ka am problème ñu bari lay doon gi ngeen Sonko buñ ko xaayee wate mbala ñu tëj ko moo ñaaye ko wate Sénégal fay tàkk jëppit wax naa leen ko ba sonn ngeen të man nag maa ngi ñëw dem man naa am mu ñëwaat ngoon I don't know continuer wax ji nit ñi dugg bot su ma ñëwaatul ngoon it danaa continuer wax ji fan yi insha allah ndax wax xay wi du dakk fekk kaa bi jeexul xay wi du dakk jóg leen di wax ci xay wi ngir yàlla yonent ba te ba naa fekk ak soxot ak ragal dëgg gi ñu yaree Afrique boo duxee gu ne boo waxee dëgg ñu dóor la moo tax Afrique xalkoon yi te seetlu ko ne ñi lay dóor boo waxee dëgg noonu léegi fa ñuy fen sa kanam yoogu ne nga di ko gis kon léegi lu tax ngay féeg dëggu anyway yéen ñu bëri seen dëggu gi si président yu bon yi du dëggu neen xaalis la dëggu xaalis la mën leen a nax nit ñi dofuñ yéen ñenn yéen a si du jëlee xaalis surtout yéen ñi war a wax ci kaw yéen ñi ne ci kaw xamee kàddu te ne du ngeen wax yéen ñëpp xaalis la leen Afrique nguur gi di jëndee xaalis bi mu leen di jëndee noonu nag dereti nit ñi la nit ñi dee ci hôpital yi nit ñi dee ngir heart attack ngir naqatu jaaxle suma doom yi buñ feebaree duñ faju naqatu jaaxle réew mi amul kaaraange boo tëddee sax doo nelaw tiitaange góog rek fay gàttal fan fay joxe feebar sa yaram yi sa mësini yaram yi yëpp ay feebar ci tiitaange geeg naqat bi
fi ne bu sa machine yaram feebaree si butu sax boo ko defee dee ndax machine yaram bu feebaree du la mën a faj boo feebaree fa am machine bu tudd immune système bu ne ci yaram wi te jaaxle gu bëri ak stress gu bëri ak problème yi àdduna yu bëri rek te ñàkk fay joxe problème yu bëri réew moo xam ne boo demee marché kaane sax doo ko mën a jënd yëpp a nga seet te sa jëkkër xamul njëgi kaane gum la jox ndig réew ma xamul dara surtout boo xamee jëkkër ju bon te caga nag te bugg jigéen far boole si fu mu toll yi cot-coti jël xaalis ba teg ci kaw li finam bi cot-cot yi dem sànni la far nga gën a xalku loolu it ci problème bi la ba loolu anoo def vidéo loolu bugguma ko ne di wax tey su ma si duggee foofu rek bët set jigéen ja bu demee marché du soble sax du ko mën a jënd jigéen ja di fu ne mu jaay fu ne mu taxawaalu sànni doomam ya nit ñi sexual abus gu ne di leen làmbatu di leen tëddee yaay jàngay jaay soble ka taxawaalu hey ñun te góor ña soxot te dund métit te bon buñ gisee yaay ja muy jaayi soble ka jaayi jën pour lu mu dundalee doom yi ñuy làmbatu gune ga gannaawam gis yaay ja nii mu njëlu di jaay bu demee ñu xoo gune dikkal diw nii jéem a jël gune di leen làmbatu du yërëm gune du yërëm yaay ja yéen Afrique yéen a dund métit te soxot te bàjjo te bon yéen moo tax danañ yàgga xalku ñun fañ dund métit te soxot te bàjjo te xam problème yu bëree bëri te problème yi yëpp nag li ko lal mooy ñàkk a wax dëgg giñ du def ku wax dëgg ñu def ko ennemi ñun duñ wax dëgg te ñun bugguñ suñ bopp ñun nit ku ñuul ñoo gën a bañ ñuulaay tubaab yi ñuy raciste nii ñoo leen gën a bañ suñ ñuulaay bopp ñun nit ku ñuul tubaab yi ñu yàpp ne du ñuy wax dëgg ñoo leen gën a everyday suñu xeexoo di leen wax ne wax ngeen dëgg ñun du ñuy wax dëgg di seetaan dëgg duñu wax kekkeer mango yaag fu ne surtout mag ñi ne ci kaw ngay ne ci kër sax di fa sëy wala xam famille nii gis ñu jël kenn di ko toroxal nga ñëw ne ngay wax dëgg pour dimbale ko ñu def la ennemi xooxee la ngaa yabaate ngaa sañ ngaa liiki laa ngaa naqadi deret wala fala fenal de xamoo kii nii ki naa la mel duñ wax ñoom liñ koy def de duñ wax ne ok wax nga dëgg lii jaaduwul wax nangam ok danañ ko bàyyi xel danañ ko bàyyi wax nga dëgg déedéet taraayal loolu taraayal dimbale kenn ku nit ñi toroxal sa askan si sa famille taraayal pour dimbale ko rek ba nit ña xas la ba def la ennemi yàlla bu mu de kuy sëy ca kër ga nag koo xam ne fay sëy sa kër ga di jut di sonn te di ko fitnaal te yow nga jóg ne kii de li ngeen koy def jaaduwul hee bu dee sa yaay nga ko wax sax wala sa rakk ya wala sa mag ya just ne leen waxtaan fa nga famille bu doon nit bu ne fa ñuy toog waxtaan xam famille discussion noonu la ko tubaab yi tuddee famille boo xam ne nii fay xam jàmm te juboo te mel nañ war a mel ñu ne fa ñuy toog waxtaan surtout buñ gisee dara loo xam ne mu ngi xew te war ta xew bës leen te séddoo rek lu mu manti do ñu toog waxtaan nuyu xante kafree kenn ku ne dal kontaan xool sa morom jàmmalante kafree waxtaan diw nangam bi nag nangam de laa bëggoon ñu waxtaan kenn ku wax xabal sa morom yow diw nangam loo ci xam nangam diw de nangam de bëggoon naa ko wax nangam diw ne nangam de nangam kenn ku ne waxtaan ñu xalalante kilifa gi bokk ci wax ji lu ci jaadu kilifa gi tànn ko ne waa lii jaadu na de lu jaaduwul kilifa gi nangu bu nga ko waxee kilifa gi nangu ne wax nga dëgg nangam jaaduwul seet nga xam ne li muy def jaaduwul bu dee moo xam xaalis ci famille bi sax kilifa gi ne ko li ngay def jaaduwul li ngay wax jaaduwul li diw wax mooy dëgg li diw di def mooy dëgg ndax loolu danay xam ci ñun never ñun suñ famille gaada famille bu xamee problème bu rëy a rëy ba jéggi dayo si la ñuy soog a def loolu te loolu waroo koo def ñàkk a def loolu mooy waral problème yu rëy yi loolu tubaab yi doon nit ak nit ñi doon nit fa ñuy dajaloo weer wu ne rek waxtaan kafre buñ ko mënee mbala ñaari weer ñett yi ne bu dara xewutit kenn ku ne waxtaanee sa àdduna man de man nangam laay plan wala nangam laa bugg a def kële ne man di nangam kële ne nangam kële ne nangam ñu xelante waxtaan togg kafre togg lekk waxtaan dajaloo tasaaroo famille bu doon nit noonu lay def te Afrique nga xam ne ngay di dëkk benn kër te du ngeen mën a def loolu xam nga lu tax boo koy def mag ma war a wax dëgg jóg di farle borom xaalis ba war a farle nangam bés leen te séddoo xalaatoo ko mag ma war a wax dëgg surtout bu xamee kenn ko soxot ta xamadi ci famille bi wala xam ñoo xam ne rek fa ñuy jël kenn ki di ko xeex di ko fitnaal ay xat xamul jàmm wala dara ba kenn jóg ne fay wax dëgg rek mag ma war a wax dëgg tëb jàmb ko mbala ne teg di seetaan
nga naan ko yaa doo si wax wala diw doo si wax wala lii jaaduwul nangam mu ne teg seen magi bopp ngeen man su ma waxee ngeen sëkk ma. yàlla bu mu doon ak ka xam xaalis nag moo bon ta beew ta bon ta xamadi xaw du wax fay wax ne bu waxee ko di ko joxati xaalis. waajur wu ñàkk fayda mooy def loolu yow doom danga ko jur di ko ragal bu yeboo bu mu la jox xaalis na tukku nga xóoyal ponseer suukara xóoyal ndox ak suukar ponse si mburu lekk ko tëdd nelaw doo dee. waaye jàmbu ko wax dëgg nit fañ koy jàmbu wax ko dëgg muy président ak jëkkët ak jabar ak xarit ak doom ak xàllaa xiraa si xem waaye nit koo xam ne doo jàmbu nit wax dëgg mukk bañ jaale la mën a nangu loo manta loo warta nangu rek mën a seetaan mën a farle loo warta farle loolu moo tax Afrique xalku kër yi sax noonu la ñuy def jikko jooj lañ xamee moo tax ñu di ko def ak nguur gi bu nguur gi def lu warta rek duñu wax jikko yi xamee ci kër gi moom la ñuy def ci nguur gi di ko def ci liggéeykaay di ko def ci internet bii moo tax man Ami Jóob ma bari ennemi mbooleem lu ma leen di wax ne ngeen ba ko fa baax ci yéen baax ci man baax ci ñun ñëpp yéen a ko tey te ngeen waroon a jóg di ko wax comme man su ma deexoon di ngeen war a continuer di ko wax waaye ngeen a naaf fekkata du ngeen nangu dëgg. xool leen rek fi ne nii bu nit di wax dëgg ni ngeen koy def ci vidéo bi ne yereng mais ni borom fay saaga ndey wala fay rey nit bës vidéo bi séddoo ko sax du ngeen ko def te lii bu doon beneen xeet la ba ngay wax dëgg ni ngay waxee dëgg nii luy dimbale askan wa ngay gis nit ñi ni ñuy bësee ak séddoo ak donate ak séddoo ak donate danaay gis nit ñi di ko def tout américain yu ñuul yi bu ñuy def vidéo comme man ci ñoom laa jàngee wax dëgg gi di wax seen askan wi dëgg bàyyi leen drop bàyyi leen sàngara bàyyi leen njaaloo bàyyi leen ku ngeen gis tëddët bàyyi leen lii gëm leen seen bopp nii ki naa ngay gis nit ñi ni ñuy lekkee di bës di séddoo di like di donner di bës tër ba vidéo ba jeex bu ñetti waxtu la borom di waxi waaye ñun commencé di wax lu rek bala maa dee nag ñu tëb fay jooj nit ñi ñoo xam yéen li ngeen man ci jooj man rek li ngeen may jooj ak di ma ko jow man bu àllaaxira man Ami Jóob ngeen ma koy jox ma leen di fay yéen kon li ma leen di joojee ba desal ci hëmb boo xam ne su may dugg ak hëmb ba àjjana sax malaaka yi fañ may dimbale fay rëy ba duma ko xàttan yéen ñi dul jooj ñi yéen naa fekk tam mën a fen luy jooj sax wax dëgg mooy jooj yéen who the hell are you yéen ñiy def li ngeen warta def yépp who the hell are you ba tax kenn bu mu wax yéen yéen a above God yàlla ji sax bu naaj wi selewre ni ñu naan ko yàlla naaj wi tàng na tey woy lii hëpp na di jooj yàlla ci naaj wi bu tawee ba mu hëpp ba suñ néeg yi fii ñu naan ko yàlla taw bi hëpp na lii lum do doy na di ko jooj te fekk nit ñaa ngay jooy taw nga war a sant yàlla kon xanaa ne ko yàlla yokkal wala lan wala nga soto ko su yàlla reyee sa doom nga jooy ne ko yàlla lu ma la def su yàlla reyee sa jëkkër nga jooy complain si yàlla wala lan jooj yàlla kon wala lan yéen a naa fekk te mën a fent bugg lu yomb nag ndax ngeen de seen jikkoy xaj ji kenn du ko wax ay waay who the hell are you people yéen kan ngeen malaaka sax bu reyee sa nit nga jooy ne malaaka waru ko woon a rey waxuma la ak yow ne danga ne ci askan wi di def lu baaxul ci askan wi te kenn du ko wax nit ñi ne soto xalaatuñ ko danañ ko wax soo ko bañee nga des sa bopp nit muy président ngaak malaaka sax bu reyee nit ñi di yuuxu waxuma la ak yow dégg ngeen ko seen naa fekk gi baleen ko jigut ñu sonn nañ lii lum da moo ñu xalal nangu leen dëgg ngir yàlla àdduna jarul lii fa ñuy dee xamuñ kañ la ñuy dee lu jar fen yeeg féeg gi kenn leeru kenn ndax danga xeewu suba man mii di wax ba fi wax ni leeru ma da danaa xeendu bu neexoon yàlla balaa jant soo ngeen dégg na Ami Jóob dee na yéen du ngeen di xalaat loolu ku koy xalaatee danga wax dëgg kuy xalaat àdduna num gàttee billahi danga xam ne àdduna jarul fen ñun lu tax ñuy fàtte ne àdduna boo xëyee xamoon na danga xeendu booy tëdd xamoon na danga xeexu lu tax ñuy fàtte loolu dana may xéem de imagine nga dee fekk yaa ngi dee ak dëgg gooro na wax goo xam ne soo deexee dana continuer di dimbale nit ñi nga dee ak dëgg googu ba nit ñi ñuy torox sa ñàkk a wax dëgg fay toroxal nit fay toroxal askan toroxal kër dëgg goo gis te war ko wax te waxoo ko rek dëgg googa noonu fa xam lu bon lu muy def boo ko waxul
te nit ña mën nañ caa dee mën nañ ca xam problème mën nañ ca xam naqat mën nañ ca xam problème yu bëree bëri yu continuer te fekk wax dëgg ga rek boo ko defoon nu mu yombee is free hubbi sa gémmiñ ngi wax dëgg rek loolu dina séef nit ñi dana séef askan woo séef waa kër googa bës leen rek te séddoo kuy wax naan ay mbiri Gambie ak Sénégal ak nangam pour borom fa xam jot bës leen te séddoo rek ñàkk a wax dëgg gii mu nga Gambie it Sénégal lu fa xen du fa naan Gambie Sénégal mboolem lu bon lu fa ne yépp a nga Gambie ndax Gambie ñu bari Sénégalais lañ comme man rek waaw fa ñuy jàll feeri dugg Gambie jàll feeri dugg Sénégal xen du fa di jaabante feebar bu fa ne jaabante dem lekk gu bon gu fa ne jaabante dem dëgg fen gu fa ne jaabante dem nii la yére sax bu ko Sénégal solee tey suba Gambie sol ko jaabante dem yépp nii la gi nga Macky Sall ni mu siisoo ne fay toog nii moom la jàngal Baro it ba Baro si siisu ne fay toog lépp lu bon lu ne Sénégal rek mu nga Gambie Baro fi ne nii fa siisu waaye Baro tane na Macky Sall tuuti Macky Sall la ko gën a bon ta bàjjo te Macky Sall démocratique la waaye Baro it nguur ga baaxul nit ñi bugguñ ko ne ko mu wàcc élection du passé nii mu ne du wàcc te Macky Sall la ko jàngee mbonam nga la koy jàngal kon nag Afrique tout ñun benn lañ surtout Gambie ak Sénégal Gambie ak Sénégal moom ku ko foog ñaari dëkk ngaa wéru benn dëkk la tuut ñaari dëkk de nii la lu fa xendu fanaani fële lu fanaan fële xendu fële féeri baa ngi nii ak oto yi ak téléphone yeeg nit ñi ndegam suma maama xëmboon bagaasam ñu tuxu si Gambie tuxu si fa di ñawal borom xaalis yi sama maam mi jur sama baay ànd ak doomam yëpp ñëw te boobu sama baay sax magam jëmm la te balaa loolu nit ñaa ngi koy def gannaaw loolu nit ñaa ngi koy def Gambien yu bari sénégalais lañ xam nga tax Gambien yu bari du ñuy wane ne sénégalais lañ yéen seen xamadi géeg seen dundu métit géeg seen dox xaj gi yéen sénégalais dox xaj laa wax de waxuma sénégalais doon nit ku wax ngeen naan ko duwoo sénégalais ak nangam par nit ñi gedd bàyyi leen ko Gambien yu bari xam nga lu ñu ma dee wax ay baxal li ngay wax man sax suma yaay sénégalais la wala suma baay sénégalais la waaye sénégalais yaa ngi lay saaga rek yow kenn du xoog half Sénégal half Gambien baxee leen seen Sénégal gi te féetoo Gambie ma ne ko xalaatuma ko ba boo ñu jaale leen danaa wax wéetuñ du ma leen faale su ma xàqaleen di dal rek waaye danaa wax ah lu may wax lu baaxul ci Sénégal lan la lu ma mas a wax lu baaxul ci Sénégal dama ko nit ñaa wax waaye gi nga Sénégal seen naa fekk geeg seen dundu métit gii yéen ñi ko xamee su ngeen fajuwut da ngeen tukkal xàddina te yal na leen xàq gi dal ngeen a siis te soxot te dundu métit moo tax fu ngeen tollu di siise Sénégal guñ jaale gële Sénégal ngeen ne ko mel ni Makka lii du mbiri ree sa waaye ree may jàpp Sénégal guñ suuli góog kerkaas yaayu tàngoor yële te mën a fen Sénégal ok Sénégal neex na like nit ñi surtout buñ naturaloon bàyyi xeesal gune yi ñuul rafet nit ñi ñuul rafet togg cereeg mbuum togg maafe whatever ataaya waxtaan cosaan it's beautiful ok Sénégal ci boppam ak réew mi suuf si it's beautiful ok ak nit ñi ok waaye nit ñi ñoo wérut seen yuur gi moo confis dof dundu métit mën a fen ñàkk nangu dëgg bañ seen bopp seen ñuulaay bi bëgguñ ko góor ñi sax bëgguñ jigéen ji ñuul moo tax jigéen ñi ñàkk fay dee di xeesal jos naa fekk te mën a fen bëri sëriñ nag sëriñ golo gu lakk gu ne xaftaanu ne lay ni tan mu si butu kum gis ne ko ngaa xamee rab ngaa dof nii ki naa fañ la liggéey maa ngi soros Sénégal it's just insane billahi wallahi talaay Sénégal bu ngeen xeewul te def seen bopp nit léegi da ngeen yàq Sénégal balaa ñëw fukki at ci kanam ñaar fukki at ci kanam bu àddina tukkiwul kay ne yàlla bu mu tukki da ngeen yàq Sénégal zéro I'm telling you this man Amie Diop su ma dundee su ma deexee da ngeen ne waxoon naa leen ko Sénégal su ngeen xeewul def seen bopp nit right now wëññeeku da ngeen yàq Sénégal zéro te Sénégal yellowul loolu ndax dafa amee ay gune yu war a mag su fekkoon ne gune xamul ñun mag yi kese la ñu continuer yàqu rek dee mu jeex waaye gune yi laa dee xalaat gune yi war a dund mag
te nekkuñ di leen defaral àdduna bu baax bu ñuy dund mag. lu tax ngeen xéenewu leen gune yi loolu moo ma jaaxal lu tax xéenewu leen gune yi àdduna bu baax ñun àdduna bu ñuy dund nii baaxul gune yi dañ koy dabul ci kanam xam ngeen loolu. lu ñuy dund nii te baaxul gune yi dañ koy dabul suñ waxut suñ defut dëgg right now ñun mag ñi te xàq ji ñoo koy gàddu. Sénégal ba leen kaawat ak ragal dëgg ak naafeq te nangu dëgg te def seen bopp nit duxu leen ay gune yi sax xam nañ seen naafeq geeg seen ragal dëgg gi moo tax gune yi jóg di xaru nii yéen mag ñi war a ne ci kaw te du ngeen wax jóg leen wax te xam ne lu dul yàlla neen la te xam ne ngeen di wax pour gune yi ak àdduna ak ëllëg ak seen bopp ak yàlla mi leen tiim xam ne yéen a ngi wax dëgg ndax gëmu leen yàlla faalewu leen ko kon yéen seen julli mi féeg la tudd Alxuraan mi féeg la gëmu leen yàlla faalewu leen yàlla lu mu leen wax dëgg ngeen wax ko ngeen di jiineeg seen war a mbay ni ay tan yu sibbu te du ngeen wax dëgg. war a mbay nee ne ngeen di lëpp ni ay tan yu jommi ni tan yu gis medd jiin te bu dëgg jotee pour ngeen wax ko ngeen soto. war a mbay kese is not enough soxlawuñ war a mbay neen yéen Sénégal tout kilifa yi na ci kaw war a wax ngir yàlla duut mbiri yabaate laay def de war a mbay neen yi mënul ñoo dimbale daxume ko ba mu sëppe ci suuf daxume yi rafet yooyu di jiin yi da loolu duñu dimbale mel ni ay tan yu si butu lëpp nii das not duñu dimbale lu ñuy dimbale mooy ngeen wax dëgg gi ñeen ñëpp ngeen man koo wax dëgg benn kilifa bu nag boo xam ne du wax dëgg sax ngeen wax ko dëgg moom it jàmb ko su yàggee kilifa yi yëpp dinañ jàng di wax dëgg ñu xam jàmm. Afrique xam nga lan moo ko dee téye kilifa yi ci kaw te duñ wax dëgg ñoo ko dee téye kër yi sax kër goone sax kilifa ga moo koy téye ne du wax dëgg te du nangu dëgg ba kër ga du mën a développe kër ga dëkk ci naqat lu jaaduwul di am ca kër ga te ko wax dee ba famille bi yëpp xam problème duñ juboo waajur wane mukk du wax dëgg te du nangu dëgg du ko wax te yow boo ko waxee mu xaaye la ko bala fa lay ba fasaw ni li tax nga wax dëgg lii lum do lii dafa tàng xol waay bës leen te séddoo rek I don't care sa musóor yu mel ni nangam musóor gii mënta indi problème Afrique right now ñun li ñu indil problème lay focus yow wéroo yow mi bind noonu sa musóor gi nangam whatever ak yéen ñu may against yëpp may reewaay may jooy I don't care ngeen against moom man faale mu leen miin naa ngeen di ma against maa yàgga wax sama askan yu dëgg xat yi yëpp but yéen ñu dee xeex nit ñi war a wax dëgg su dul man sax nit ñi wax dëgg ngeen di leen xeex te yéen ngeen a kaawoo ta ragal du ngeen wax dëgg ngeen a naa fekk ta kaawoo ta ragal léegi nit ñuy wax dëgg jéngu di wax dëgg ngeen di leen xeex ak yéen ñuy faral Macky Sall ci xay wii yéen tout yal na leen xaqi xay wi dal yal na ngeen xam problème bi nga kii tànkam bi ni muy sebee deret problème bu raw boobu yal na leen dal yéen a ngi tiit fi ne very good ku julli na ñaan ñii yàlla fi ne yàlla rek lañ yaakaar ndax bàjjo yi ne ci kaw ak seeni fetel di jaay doole yàllaa leen ëpp doole yàlla na leen yàlla xatteeg askan wi nag ci weeru koor wi ñëw nii ku julli balaa borom a dog weeru koor bala ngaa dog na nga jàpp ba set xame sa doom ak tàndarma mbala ndox ñaan li ma la wax nii sa koor soog a dagg sa koor gi ñii suñ leen dee di ñaan yàlla ci weeru kooru ren wi ak xàjjumaay tey jii sax continuer di ñaan ñi yàlla léegi tey yàlla xattee ñoom ñii xay wi dakk xay wi na dakk bàyyi foos xay wi su dakkut ba ngeen tëj Sonko wala ngeen xaaye ko wate Sénégal dana tàkk jëppit te deret yu raw yi dana génn te deret yooyu ku foog ne yow sa doom du ci bokk su xay nee jëppit nga tëj sa buntu toog su xay nee jëppit doo ci mucc gis nga réew bu xay nee jëppit dëgg sa buntu boo ko tëjee sax nit ñi fa ñu ñëw dajji ko gis nga réew bu xay nee jëppit dëgg sordaar yi jógee beneen réew ñëw war laa dimbale ñooy ñëw dajji sa buntu réeb la sàcc la ray la xam nga xamu leen xeex ñaan leen yàlla musal leen ci gis nga xeex bu ne jëppit ba Macky Sall fi mu ne nii xoox yeneen soldat pour ñu dimbale ko bi ko soldat yi réew mi doyul nit ñi niti réew mi yëpp jóg bàyyi seen naa fekk gi wax dëgg
mag wala ndaw ñëpp jóg xànd ci ne ko Macky Sall rey ñu kon waaye xay wi dana dakk ah ba Macky Sall tiit ba xoox yeneen soldaar ñu dimbale ko ba soldaar yooyu ñëw soldaar yi ñëw si xeex ñoo dee dajji sa néeg yi ñoo la dee réeb sa doom yi réeb sa jabar sa kanam ba pare rey la laaj ko dëkk yi woo xam nañu yàlla musal ci woo xamu leen woo xamu leen li ngeen di fontoo de jóg leen wax dëgg xay wi dakk Sénégal gi nga Sénégal bu fa xeexamee ba Sénégal yëpp yàqu zéro caaxaan du ko defar Sénégal already baaxul bu xeexamee ba banque yi yëpp tàkk kër yu baax yi yëpp tàkk place yu baax yëpp tàkk marché yi yëpp tàkk marché moom bu benn biti tàkkee rek yëpp tàkk na place yi yëpp tàkk place yi nguur gi kër yi nguur gi place yi yëpp tàkk réew mi mel ni gent comme Rwanda da ngeen ko réccu da ngeen wax ne Ami Jóob li la daan wax man akamaa mën a gis ëllëg nag bu ma gis nii de xanaa xamoo ne mën a gis ëllëg moo tax du may def yenn vidéo yi aka wax yenn wax yi xamoo loolu mën a gis ëllëg moo tax du may topp yenn vidéo yi nga gis nit ñi de xam xàq moo tax néew ma ci politique man nit ñi politique ñi ñoo ma gën a waxam moo gën a mën a waxam ma neexoon ma dugg si politique ñi di ma fay ma di leen campagne muy Baro wala Macky Sall wala nanga xam ëllëg ak ragal xàq moo tax duma ko def gune yi dee ci lopitaan bi seen deret yi di ma topp ñu di ma jox xaalis boobu may fen di defante naan nguur gi baax na toog by force tam wóor ma ne hôpital bu nit ña demee dafa ñuy dee ma gis ko suma mbokk yi sax di dem di dee ma gis ko ba pare di xuloo di defante ci loolu ku ko mën ngaa wéru xaalis ba mu lay jox moomu ko xaalis si deret xaalis si nit ñay dee te waruñu na dee su ko fa defoon duñ dee xaalis boobu la lay jox bës leen te séddoo rek bës leen te séddoo rek faale huma ku xaj buy wax lu mu war ta wax yéen bës leen te séddoo rek damay ñëw dem sax guys honestly te bëggumaa jël nit ñi ñëw di waxi naafeq ak Sonko nii wala nangam nii wala Macky Sall nii this is serious video bi is about xay wi na dakk rek na xay wi dakk génn leen wax dëgg xay wi dakk kilifa yi ne ci kaw seen doom yi seen jabar yi seen mbokk yi dañ may seetaan seen su ngeen ma seetaanul sax wax leen ñooñu ñu wax dëgg kool leen kilifa yi yépp wax leen ñu wax dëgg ba leen naa fekk kilifa yi ngeen dendeek ñoom te di leen ragal a wax dëgg wax leen kilifa yi ñu kool Macky Sall wax ko dëgg mu dakkal xay bi Macky Sall ne ci gannaaw xay wi yéen a ko tey ku julli nag na ñaan Macky Sall yàlla xàtte ñoog moom yàlla buur bi ku jaxle ba ñëw ci moom mu dimbali la Macky Sall pare na pour Sénégal tàkk pare na pour Sénégal di xeex su soldaaram yi xeexee ba mënatuñoo xeex ak gune yi mu xoox yeneen soldaar ñu ñëw jógee beneen dëkk rey waa réew mi yépp waaye Macky Sall du ba xay wi ndax Macky Sall dafa soxot tab bàjjo te néeg loolu mooy dëgg gi te yëpp waa Sénégal bala nga koo xam ne nga xam ni mu yebee ndeem moo tax mu jël téléphone Sall mi ko doon saaga ndey jox ko diplomatique passeport def ko xarit di ko sponsor jël aadama mi nga xam ne saaga ndey mooy liggéeyam mu di ko sponsor because faalewut ndeyam faalewut ndey jàmbur yi faalewut jigéen Macky Sall man du ne maa bañ Macky Sall de man nit rek laa xam ak jëfe ni nit Macky Sall buggut jigéen buggut ndeyam mi ko jur sax respectut ko su respectu ndeyam ba tax Macky ki ko doon saaga ba noonam yi sax mer ku ko àndut ak moom sax mer ci saaga yu bon yi ko kóog doon saaga Kalafone Sall mu jël Kalafone Sall def ko xarit jox ko diplomatique passeport di ko sponsor loolu Baro sax du ko def Adama Baro sax kenn du ko saaga ndey yenn saaga ndey yi mu jege la I don't think so gisaguma ko saaga ndey yu mel ni yi saaga Macky Sall tam jege borom mën naa xam ñeme na ko parce que président bu soxo dëgg te yeb askanam dëgg fay yeb ndeyam ku yeb ndeyam dëgg surtout góor du respect beneen jigéen ci àdduna te jigéen askan bu ne jigéen ñooy askan ba askan booy defar bu ne jigéen ñi ngay xalaat ba tax nga defar ko ndax askan bu baaxul bu ne jigéen ñaay gën a sonn surtout jigéen ñi buñ feebaree dem hôpital dem marché duñ mën a jënd bagage ak yi seer xaalis xamut liggéey xamut jigéen ñi di cagatoo ko def luñ war a def xanaa yenn ñi gëm seen bopp rek ñooy hold on kon nag askan wu torox wu ne jigéen ñaay gën a torox
bu xeex xamee sax jigéen ñaa gën a sonn kon nag kuy defar askan ku ne jigéen ñaa la tax di wax ku bëggul jigéen na looy faalee loolu dégg kii naan doomi xaraam bi yaay caga waaye man ngay wax doomi xaraam bi yaay caga waaye wadda lii lu mbokk yëfi caga ak ñàkk a caga lii fa daw yaram du lii laay wax si askan wi luy lu mbokk yëfi caga ak ñàkk a caga right now like maa def yëfi cagaam maa solu cagaam maa ne di manière yëfi cagaam génnee laa mi ni jaan ju si butoo ko def yëfi caga I don't know like lu ma def yëfi caga ba nga naan caga su ma doon caga buy taxaw si mbedd bi sax nit ñi romb ma si mbedd bi right now maa ngi taxaw nekk propre caga ok ndax loolu tax na ba lu ma lay wax nii right now du dëgg ak lu ma lay wax nii ndax du mooy jàmmi kon yow mi di wut caga kon nga war a sant yàlla ne caga bu wér te bugg la mooy wax su fekkoon caga bu taxaw si mbedd mi laa sax nga ñëw jox ma caméra bi right now may wax nii foogoo ne nga war a sant yàlla ne newuma kon di wax sa doom yi ñëw leen cagatu ni man waaye maa ngi wax sa doom yi ak sa réew ñu xam jàmm foogoo kon nga war a sant yàlla kon ne caga bu muus te bugg la mooy wax du lii laay wax bës leen te séddoo rek guys damay ñëw dem sax nit ñi nga xam ne fañ dund métti te sibbutu xaaral ma bolo xaj bi sax te soo waxee ñu naan gambi nii ki naa ak caga nii ki naa gambi nii ki naa aka just go crazy I don't even know what their problem is like just what is this people problem because this is serious this is very serious like look at this is serious how you don't know this is serious or you just don't care xam nga fu ngeen miinee jikko ji gis loo xam ne baaxul ba pare ngeen noppi ci kër yi noonu lañ ñuy yaree mooy li ma leen doon wax ngay dund ci kër gis ne ñu ngi jël kenn di ko toroxal écoute bi koo xam ne fa fay sëy wala kenn ci mbokk yi wala nangam wala jël ay groupe nit di leen toroxal te ku wax dee foofu ngeen miinee seen jikkoy feebar ji jikkoy gis ni kuy torox ngeen noppi jikkoy xànd di toroxal nit jikkoy ni kuy torox ngeen noppi doo wax te keneen du wax parce que Afrique kilifa yi booy nekkee ci kër sax tu kenn di torox wala kenn di def nit ñi lu jaaduwul nga ne ko nangama nangam de jaaduwul di wan koy def wala nangama nangam jaaduwul kilifa gi fay yu si bëri fa ciy xànd ci toroxtaande googu du nangu toroxtaande googu dakk xaw ma daam kii itam man lay saagaam leen you know what I mean Macky Sall you talk right thank you yeah they know that even the people that are against me they know that they're just sick they're not well at all this is serious I don't know lu tax ngeen naa fekk ta dof nii mel ni ay gune yu ndaw what is wrong with you guys ñaata at ngeen xam man ngay wax leave Senegal alone yow get to hell jëlal Senegal xooyal ko naan ko yow mën nga maa taxa ba mbiri Senegal di ko wax ak Senegal ni mu nëbee te am problème te yéen ngeen naa fekk ta bon su ma ko waxul kan moo koy yow yéen du ngeen di wax dëgg mbala saagandee ngeen di waxee yi da ngeen saagandee wala du ngeen wax te loolu du wax saagandee du wax ñàkk a wax tam du ñu dimbale soo léegi kan mooy wax yéen dof yi wax leen su ma leen gisee ngeen di wax dëgg gi waxi nit te saagahu leen ndey te ngeen di wax dëgg gi wax bu make sense su ma leen gisoon ngeen di ko def sax ma calm down ci mbiri Sénégal waaye du ngeen koy def ida ngeen di wax di saaga ndey wala du ngeen wax atool anyway mënoo maa tere Sénégal man sénégalais laa comme yow mënoo maa tere Sénégal Sénégal yow kenn néew fa nu ko noon ma noppi Sénégal fa am ay gune xam ay jigéen xam ay nit ay nit yoo xam ne yellowuñ toroxtaane kon nag danaa wax pour nit ñooñ waxuma pour yow xaj bu wencal génnam bi nga xam ne fañ la jaale ba pare whoever the hell you are
suma gémmiñ yaay jàmme gi sax arama ñoo dem guys because ñii moom it's ridiculous. gën a soxot gis ni ki tëdd ci oto bi tànkam bi dem mu ngi di rey aka na noppil ngeen a dund métit te confis dof fañ leen dóor ba ngeen toskare xanaa doo togg ankay bugg naa togg jën tey de li seen yoon ci sama togg léegi tey weer koor yu ñëw sax nit ñi duñ lekk nga naan la démb sax ma doon xoor di fay bot léegi tey weer koor ñëw waaye ren duñ ko deew dog de yenn yi fii ay boori juróom-ñeenti waxtu la ñuy dog fii xam nga seen waxtu seen time fay lifin bitim réew fii Angleterre fii waaye ren fa ñuy gaaw a dog de fa ñuy njëkk yi fa ñuy gaaw a dog juróom benn waxtu su passé ay ñaar fukki minutes yooyu loolu laa gis mu wax ko de ma ne ah loolu dee baax na xoor ba juróom benn waxtu ak dara nga dagg loolu du dara waaye gi nga yéen ngeen a soxot ta bon lii du vidéo weeru koor danaa def vidéo weeru koor insha allah waxtaani jàmm gëm sa bopp ak xoor ak nangam this is not about that dama laa nopp nga tal nobel this is serious. Salaam hello merci beaucoup jërëjëf man may dem sax honestly Senegal used to at least have peace now has nothing because of Macky waaw ndax xam nga ne Macky Sall dafa ne di jënd nit ñi ci kaw kilifa yi ci kaw war a wax dëgg Macky Sall jënd leen TikTok bi sax xaj yi fi ne te xam bés Macky Sall fa leen jënd tout xaj yi yëpp la jënd fu ne rek Facebook ak TikTok ak yëpp xool ko rek xaj yi ko doon saaga ndey sax fa leen jënd tout faalewu dara na doog koo xam ne fa nit ñi fañ koy déglu rek mu jënd la man sax su ma nangoon mu jënd ma di man su ma nangoon Macky Sall jënd ma wala Adama Barrow maa ko du nangu ku bëri wax la ñuy wut surtout ku bëri wax ta dox xaj ñàkk jom ta dox xaj moo tax ngay jël xaalis si deret bu xaalis bon wax leen nañu yóbbu ko ca hôpital def ca garab ak ay docteur ba nit ñi buñ dee dimbale nit ñi ci réew mi waaye ñu lay jox xaalis boobu loolu du la jëg jërëgéen ja léegi xay yi nga xam ne soo waxee ñu naan sénégalais gambien ak chinese taluma leen sax barki yàlla because just surtout ñi nga xam ne ñu ngi nekk bitim réew fii mooy maasi sénégalais yu siis yi xaaye pël yeeg yooyu di ànd ak too by the way too gis naa ko mu di ma gaaru xaale sama ko talu xaw ma too xaw ma toos mu ne man dama dee nekk di wax naan mu ne man dama dee nekk di lonk président yi lonk Macky wala lonk Sonko wala nangam lonk Macky kay na ko wax mu ne maanaam nit ñi nga xam ne fañ may xas te tey ñu lonk Macky wala ñu lonk Sonko wala ñu lonk nit ñi di leen kaa ba pare di ma xas ñooñ noonu lañ mel duma leen faale man maa moom loolu right man mi dee lonk nit ñi di kooree na feex wala lonk surtout dara bu xewee nii lonk nit ki ba wax ko dëgg moom ci boppam mooy number one lonk kat yi nit ñi because moom fii la nekkoon di lonk jigéen ñi like di saaga jigéen lonkul leen bo lu muy def moo raw lonk di jaay maandu fii la doon xas jigéen yi bitim réew yëpp tout di leen wooye mbaam xaj caga ju bon nanga mënuma wax lu muy wax yëpp ñu amul jëkkër ak ñu am jëkkër sax faalewul leen waaye da doon féeg ne borom jëkkër yi bokkuñ si borom jëkkër yi si lañ bokk ok just buggut jigéen in général buggut jigéen si góor ñi buggut jigéen ñi ma dee wax la bokk kon moom léegi moom moo nekk ni ko du xas nit how the hell moom duy xas nit oh my god ba moo daw bu góor Macky Baro mooy taaw bu góor Macky déedéet du taawam de surgaam la xam nga surga diw gu bëri gu ma diw suma kanam xam nga surga dëkki kaw yi ñu nit daan ñëw dëkk si nit ki nekk sa surga di la dimbale bay
soo jaayee gerte fay ko jox ko dara mu ñibbi. xam ngeen surgaab Macky la duhut lifinam de duhut taawam de surgaam la. xam nga tam wax la ko Macky Sall ci boppam faalewut Baro, faalewut askanam mi nu muy faalee Baro, fay xaritoog moom pour mu njëriñ ko, fay njëriñoo Gàmbi, ak pour Baro it xaritoog moom pour mu njëriñu si. waaye faalewut Baro sa Macky Sall ci boppam fay fen. Real African woman, thank you. I'm telling you this. Macky Sall faalewut Baro. xoolal ni kii ak palaas yi lakk yëpp and stuff jarul génne yëpp mais ñoo dem sax guys, you know what I mean. Macky Sall faalewut Baro barki salaatu Fatiha, I'm telling you this, ok. te Macky Sall fa xam yeneen xarit Afrique, ñoom ñëpp a dee xam yeneen xarit président yu bon yi yëpp a dee xaritoo seen technique bu bon bi ñu di ko waxalante. fa mel ni internet bi sax nit ñu bon ñëpp a xaritoo, gisoo seetloo ko. internet bi sax nit ñu bon ñëpp a xaritoo di koolante si doon di waxtaan. nit ñu bon dañ dee xaritoo kenn ku ne sa technique bu bon bi nga di ko waxal sa morom ba pare because ñoom ñëpp a bokk jikko ju bon ji, kenn du jooj moromam oo waxal moromam, su ko defee ñu ànd rek seen jikko ju bon ji nekk xarit. jël nit ñu baax ñi nga xam ne bëgguñ jikko ju bon ji ñu def leen ennemi. te nit ñooñu lañ war a jege nag, ndax nit ñoo leen di waxal jàmm, ñoo leen di fàttali ne seen jikko ju bon ji baaxul. boo duxee président sax nit ñi lay wax ne li ngay def baaxul, nit ñooñu nga war a def xarit. waaye ngay dem si nit ñi nga xam ne ñu ngi lay nekk di la jay, nit ñooy tax nga xam bàkkaar yu bëri, xam xàq yu bëri, te ñooy tax nga yàq réew mi because yaa ngi leen di fay, moo tax nga noppi, moo tax ñu noppi. moo tax nag nit ñooñu luñ la jay du tax nit ñi noppi because nit ñi nga xam ne nekkoo di leen fay, nekkuñ di wax pour xaalis, fa nekk di wax because coono buñ gis. nit ñooy mënoo xam fay ñële ba tax ñële noppi bu ñuy dee sax. ak yeneen askan wi nga xam ne nekkuñ di wax sax si internet bi wala rajo wala yooyu, waaye ñu ngi gis coono bi, ñu ngi koy dund. ñooñu duñ la mën a bugg. Macky Sall soo gisee mu ne xay wi du dakk, soo gisee mu ne mu ko sànq Sonko du wate, fa xam ne nit ñi bugguñ ko because nekkul di def liggéey bu nit ñi bugg. loolu mooy dëgg gi. tëb tabax ab terrain, tëb tabax ab xawma stadium, tabax lifin boobu noonu ñu fa def noonu otoraay boobu ni jaalaalu si butu, loolu lu muy dimbale nit ñi. otoraay ba sax doo xaalis sax. Gambie xaw ma lan waaru na yëpp Macky xaw ma lan. Gambie mooy bàyyi Sénégal, duñu seen morom, ñooy seen bàyyi. def leen seen bopp nit baax na, ñooy seen bàyyi laa la wax. ñoo leen gën a yàqu, gën leen a bon, gën leen a am problème. lu ngeen bon ak problème yu ngeen xamee nu ngeen mel ñun fañ ko dabul. moo tax ma ne leen ñooy seen baay. looloo tax ma di leen ko wax ndeke xamoo loolu. li tax ma di leen wax ne ñooy seen baay mooy ñun lu ngeen xamee lu ne ñun ñoo ko dabul. moo tax ma ne leen ñooy seen baay. waaye nag suñ président bi surga seen président bi la, waaye ba tey ñooy seen baay. xam leen loolu. anyway taluma mbiri Gambie sax fi ne nii maa ngi ñëw dem guys. so jóg leen wax dëgg. vidéo bi danaa ko def YouTube suma paree ko gisul nga wuti ko YouTube danga ko fa gis. suma YouTube link baa ngi ci kaw dama fa dee def suma vidéo yi. lu xew xanaa yow xamoo lu xew. yow Sénégal démb xayi fa xew yëgoo ko. Gambien bu ko yëgut buggut Sénégal faalewul Sénégal. Gambien bu faalewul Sénégal di defante di jaay maandoo ka defante ka mere Sénégal si xol ngaa wéru. fii Gambien bu fi duur xaaf Gambien xaaf sénégalais comme suma maas yi ba tey yow sénégalais nga Sénégal fa lay jëriñ. neex naqadi Sénégal fay jëriñ Gambie te Gambie fay jëriñ Sénégal de bu leen xeeb Gambie de waaye neex naqadi Sénégal fay jëriñ Gambie. Gambien bu ñuy jaale it co laaj ko Baro. ma ne dégg ngeen yaay jami defante wam doon defante ak Sénégal bala mu doon génn audio bi maa ngi ko xamee foog naa de ba danaa leen ko pileel beneen yoon daal. taxawal rek ma wut ko suma beneen téléphone baa si néeg bi danaa leen ko pileel beneen yoon. bu yaay jami doon defante ak Ablaye Wade déedéet waaw Abdou Diouf fa defante woon Ablaye Wade Abdou Diouf plus kii waaw because dafa yàggoon foog naa
déedéet waa I think so mu ne Abdou Diouf mu ne Abdoulaye Wade dafa ko waxoon ne ko yow li nga dee wax li nga dee wax tubaab bi dañ la mere xam nga yaa jëme fa daan wax tubaab bi lu ne faalewut am maasi Ami Jóob la woon fa gëmoon boppam di xas tubaab yi aka di leen xaaye mbiri góor jigéen nag naan leen mbiri góor jigéen duma ko nangu ganaar sax du tëbu ganaar gu góor jigéen bu ma jàpp danaa ko tëj kaso boole ko ak jigéen ca kaso ba te seet nag for how long muy stay góor jigéen maanaam góor jigéenam gi ndax dana yàgg su boobaa jos yeneen i wax la daan wax si mbiri góor jigéen du ko caaxaane ak jos di wax mbiri like faalewu tubaab yi daal mu ne Ablaye Wade ne ko dama déglu audio bu yàggut lifin du audio de dañ ma ko yónnee si TikTok bi fii te TikTok boobu laay defee live so du ma leen ko mën a woon dama ree bu ko samee soo boobu mu ne Ablaye Wade ne ko yow de tubaab yi dañ la mere de mu ne ko mu ne ko waaw mu ne ko lu ma tubaab yi mere mu ne ko tubaab yi ñu ne yow li ngi leen dee wax kenn du leen ko dee wax te yow sa dëkk bi fa tuuti te xamoo koom-koom xamoo dara waaye nga xam fit te yabaate li ngi leen di wax mu ne leen man dama faale tubaab yi man faale wu ma tubaab yi Ablaye Wade mu ne ma tubaab yi dañ la mere ma ne ko tubaab yi lan laa leen def mu ne tubaab yi ñu ne man sama dëkk bi dafa tuuti waaye man daal dama te amuma dara waaye dama am fit te yabaate lu nekk laa dee wax tubaab yi di leen wax bugguma lii nii mu ne tubaab yi dañ ma mere ma ne ko tubaab yi suñ ma meree ne man dama faale tubaab yi man dama leen faale mu ne ma waaye dangaa oytu lu ngay waxee nangam ma ne ko faale wu ma keroog laa xam ne kii soo gisee boppam bi amul kawar mu ne doon ko defee ñu daal di dem meeting bañ demee xaw fan mu ne si dëkki tubaab yi si seen meeting international meeting yooyu mu ne moo Ablaye Wade ñu defa ak yeneen président yi ak tubaab yi mu ne moom xaw ma si la jóg wax tubaab yi xaw ma lan wax si meeting bi daal lu ko ne Ablaye Wade xaw ma si la jóg dem xaw ma def lan daal like tiit like or something xaw ma daal fàtte naa foofu nu mu ko expliqué daal waaye mu ne moom si la ko wax ne ko xaw ma lan dellu ko xaaji da ko dee xaaji si boppam bi mel ni Ami Jóob da ko si dee xaaji de mu dellu ne ko yow xamoon naa ne sa woo bi lii ta amul kawar sa woo bi du am kawar because amuloo fayda xaw ma lan fekk bu mu doon expliqué noonu lu taxoon mu di ko expliqué mu ne Ablaye Wade dafa tëjoon frontière bi mu ne Sénégal dañ yàgg a tëj frontière bi suñ ko meree moom tëj ko lay pour ponis ko di ko wan ne ko buñ ko tëjee yaay sonn daf doon expliqué taxawal dinaa xool audio bi ka expliqué leen ko da ngeen réew bëgg a dee léegi nu ngeen ko mën a play xale rek mooy damay jël audio bi danaa ko def record ko xam nga TikTok léegi da nga dee mën a record fukki minute danaa ko record nii muy play ngeen di déglu may ree du ma wax ngeen déglu rek dama koy jël jox ko sama bopp sama beneen TikTok bi fan ma ko yónnee mu sama TikTok bi si message bi dama koy jox sama bopp sama beneen TikTok bi waaw ba pare ma use beneen téléphone bi mooy beneen TikTok bi bu nekk si beneen téléphone bi ba pare ma play leen ko ngeen dégg because vidéo bi doo ko mën a download mooy problème xanaa ma screen record ko waaw mun naa def loolu mun naa ko screen record posal leen ko mu ngoog danaa def loolu sama pare da ngeen réew a dee incha allah da ngeen réew a dee mu ne xam ma mu ne gars yi dañ dee tëj Sénégal tëjee frontière bi lu ndaw rek ñu tëj frontière bi ma ne leen léegi su ngeen tëjatee frontière bi billaahi walaahi talaahi duma ko tijjiwaat dinaa ko tëj foofu xaw ma lan léegi mu ne Macky Sall ba mu ñëwee ñu jotee xaw ma lan Macky Sall tëjaat frontière bi fekk waxoon na Macky Sall ne ko soo tëjee frontière bi yoon soo tëjee frontière bi di nga xam Macky Sall mu ne tëj ko mu ne ma ko Macky Sall tëjee moom tamit mu tëj ko ne ko duma ko tëjiwaat ñu ne ca defante bi it's complicated daal and funny parce que lu mu doon wax yee mënoo ko fàttali ko bo so funny daf daan defante Sénégal de Ablaye Wade xaw ma yaa jëme nanguutoon melu ni Baro de moom daf daan wax dëgg dafa gëm boppam maa si Ami Jóob la woon li ñu wute rek mooy fa soxotoon comme ni Macky Sall def ni di ponis nit ñi ka lu raw lii di tëj nit ñi di rey nit ñi ak a gaañ nit ñi
soldaaram yi toj ñi dóor leen foofu la xuutee waaye su ko paasee fa gëmoon boppam fa gëmoon boppam ba xëpp nag te sañ ta beew te yabaate kenn du ko yeb waaye bewutoon in a bad way lay di wane xalal torop nii xanaa pati yum daan def rek nekkutoon lay di sol ay or wala yu seer ni sol yu seer wane wu ne daf daan sol yu weexam yooyu benn ñaaraapulo nag picc géej yooyu la dee nuroon xam na lu tax mu daan sol yu weex yooyu all the time. vidéo yi TikTok fii la de dinaa ko screen record yéen kay taxaw la sama paree duma ko fàtte incha allah dinaa ko screen record postal leen ko fii suma TikTok bi da ngeen reeba dee ay vidéo yu bëri la daan defanteeg Sénégal ay waxam yu bëri danaa ko wut postal leen ko du daan nangu noonu seese waaye Baro xam nga lu tax mu def nii nekk si gannaaw kii because Baro bu mu ñëwee bugg a génnee jàmme ne du dem fa demoon toog Sénégal waatee fa ca embassy Gambie ba ne Sénégal fa la demoon waatee fa toog Sénégal sala xaritoo xoo nag Macky nag loolu moo ñu lor nag booba la xaritoom gi ak Macky nag commencé mu yàggoon fa xëppoon na fa weer foog na di gisanteeg Macky ma naan Mati sax di wax ak moom di gisanteeg moom mu di ko xelal parce que xamutoon si mbiri président dara parce que Baro balaa muy toog néewtoon si nguur gi di liggéey xamutoon si mbiri nguur gi dara waaw duutoon sax political leader bu boo xam ne maa si Sonko yi ku xam lu muy def déedéet dafa nekk ne rek parti bu mu nekkoon dañ ko tànn ne ko yow yaay nekk président parce que ki waroon na nekk président bi Jammeh daf ko tëjoon comme ni Macky bëgg a tëjee Sonko fi mu ne nii noonu la Baro defoon Jammeh defoon tëj Daabo moo tax Baro toog nu ko noon Daabo mooy toog ba mu tëjee Daabo nag si la ñoom ci parti Daabo bi ñu tànn Baro ñu ne xóolu nañ ko nuru na leen nit ku baax daal ñu tànn ko ak fekk xamul ci politique lu bëri wala xamul ci mbiri nguur lu bëri ñu tànn ko teg ko ba mu toogee nag waaye bu fekk Jammeh demut mu ngi toog ba tey Jammeh mooy ba mu lànkee woon ne du dem ba nit ñi ñëw di xëti ko sala dem Sénégal nag waatee fa pour nekk président ndax bu toogoon ñu rey ko nit ñi foog ne bu toogee ñu rey ko ñu dawale ko Sénégal sala sa xamantee ak Macky nag booba mooy suñ nattu nag la ko toogoon ne du dem mooy suñ nattu boobu la ñu baxee moom Jammeh fam demee nag lonkoog Macky nag ñu dox xarit nag booba lañ dee Macky waxal ko mbonam gi yëpp man ngay xamoo dara aka maa xam dara yow kay yaa wéru xaaral ma blog la ñuy jaale la wala ma miir la guys maa ngi ñëw dem suma noon yi so boo bam demee Sénégal waate fa lañ dee mu xaritoog Macky na Macky waxal ko jikko yu bon yëpp naan ko boo toogee nii ngay def Macky ko wax ba bu set ñu ngi wax di WhatsApp Macky di ko wax xaritam la dafa koy waxal lu ne booba lañ dee lam waatee Sénégal maa ngi ñëw dem guys xendu leen jàmm so guys yéen ñëpp jóg leen wax dëgg yéen ñëpp wax leen kilifa yi ne ci kaw ñi war a wax dëgg ñu jóg wax dëgg yéen ñëpp ñu xamee ay vidéo war a wax na xamee ay internet na ngeen jóg def vidéo yu ndaw ngeen wax ne kontóor ngeen Macky Sall ci lum continuer ci xay wi xam ngeen ne moo ne ci gannaaw xay wi te bëgg ngeen mu ba xay wi te xay wi su ko baxut fa muy mujjee du baax te xay wi su ko baxut yal na ko xàqi askan wi dal yéen ñëpp ña ngeen jóg di def vidéo yooyu noonu Macky Sall di ko gis nitam ñi di ko gis bu yàggee danañ tiit danañ xam ne nit ñaa ngi leen di ñaan yàlla danañ xam ne xàq dana leen dal xàq bàjjo bi am telling you su ngeen defee li xay wi dana dakk jarul saaga ndey jarul waxi dof jarul wax yóbbu jóg leen kenn ku ne def vidéo bu vidéo benn minute sax ngeen wax ne xay wi bugg leen mu continuer xay wi su kaa bi jeexut xay wi dana continuer te fu muy mujjee du baax xam ngeen ne Macky Sall moo ne ci gannaaw xay wi te bugg ngeen mu dakkal xay wi su ko dakkalul yal na ko xàqi Sénégal dal yal na ko xàqi nit ñi ciy dee di ci gaañu dal yal na ko xàqi business yi yàqu dal ko moom ak nitam ñi ne ci gannaaw xay wi yëpp yéen ñëpp ngeen jóg def vidéo yooyu di ko post bu vidéo bu ndaw sax di ko post ngeen wax ak kilifa yi ku xam accès ci kilifa yi ne wax ak ñoom ñu jóg wax ku xamee plateforme bu mag na jóg wax te xalaat nit ñi gaañu xalaat nit ñi dee xalaat business yi yàqu xalaat yeneen xay yi war a ñëw lu raw lii tàmbali rek la ku foog ne Sonko maa ngi leen di fàttali again ku foog ne Sonko danañ ko xaaye wate te Sénégal du tàkk ku ko foog ngaa wérut I'm telling you this
te xamoo xam-xami àdduna te wéroo ku foog ne tam Sénégal fay tàkk te yow nga mucc si ngaa wérut boo duur Sénégalais sax doo si mucc Sénégal ba amee problème Gambie am problème soo fekkee ne ngaa foog ne xamoo mbokk Sénégal sax ba pare ngaa soxor rek kon lu tax nga seetaan Sénégal tàkk soo xamul mbokk Sénégal sax waaye ku foog ne Sonko da ngeen ko xaayee wate te Sénégal du tàkk ngaa wérut ku foog ne Macky Sall du xaayee Sonko wate Macky Sall ñeme na lu ko raw ndax Macky Sall wérut dafa soxot dafa yab ndeyam moo tax mu yab jigéen ñi àdduna si yëpp ak nit ñi yëpp ku yab sa ndey dëgg ba jël ku la saaga ndey jox ko diplomatique passeport sa ku la saaga ndey yu bon nga jox ko diplomatique passeport def ko xarit jël saagakati ndey bu mag bi Adamo def ko xarit di ko sponsor ku yabee sa ndey noonu ak ndey jàmbur yi noonu mooy ne yab nga askan wi yëpp ku mel noonu wérut surtout magam jëm mu mel noonu Macky Sall wérut am nekkuma si politique de Macky Sall dafa wérut this is serious jàmbul leen ko ngeen wax dëgg Macky Sall jaru ngeen di ko jox seen ngor faalewut leen gune yi ndaw yi ngeen war a jox seen ngor gune yeeg jigéen yeeg askan wi ñuy torox ñoo ngeen war a jox seen ngor xool ñooñu te bàyyi si kaw fi ngeen di xool padami si kaw faalewut leen Macky Sall lu mu leen di woon buggeel yëpp féeg la fa bugg ngeen wateel ko rek faalewut leen faalewut ndeyam sax moo tax Kaliphone Sall mi ko doon saaga yu bon yee Adamo ak ñeneen ak ñeneen mu def leen xarit di leen jox xaalis sa xaalis yow xaalis yi askan bi xaalis bu mu war a def si lopitaan yeeg place yi pour nit ñi am jàmm mu di ko jox xaj yi ko doon saaga ndey pour ñu saagaal ko Sonko wala pour ñu support ko xalaatal loolu ku koy def xalaatal bu doon man sax maa def loolu just xalaatal ok this is not about Macky Sonko ñëppiti nga loolu just xalaatal yaa ngi amee yuur guy dox ndax du exactly ak nit ñi nekk ci internet bi yëpp ñu mën a jox xaalis boog ñu mën a sponsor boog pour ñu dimbale ko muy tànn nit ñi ko doon saaga ndey tànn nit ñi ko doon wax yu bon yu jéggi dayo ba fansam yi yëpp mer mu tànn ñooñ di leen sponsor di ñaawal fansam seen xol yi dagg yeneen réel fansam yi nga xam ne duñ ko saaga ndey luñ mer mu romb leen di sponsor xaj yi ko doon saaga ndey ba fans yi jooy xalaat leen ko rek wérut I'm telling you this. Thank you, Sister Sense, London. What do you mean, Sense? But yeah, thank you. You're welcome. Damay ñëw dem guys téléphone bi charge sax te jaru charge damay dem. Do you understand this? Macky Sall wérut lii mooy dëgg gi su wéroon nit ñi ko doon saaga ndey di ko tuutil su fekkee fay jënd nit ñi ci internet bi pour ñu wateel ko sax du jënd ñooñ ndax du waaye mu jënd ñooñ mooy ne mu ngi woon askan bi ne moom xamul jom te wérut te faalewut ndeyam te mu ngi woon gune askan bi yëpp ne leen jóg leen saaga ndey das fine Macky Sall moo tax gune yëpp di saaga ndey léegi gune yu dof yi yëpp xanaa gune yu wér ñoo ci des parce que moom moo ubbi buntu ne saaga ndey is fine man sax ba ma saaga ndey is fine danaa la jox diplomatique passeport saaga ndey du dara saaga ndey is fine ndey yëpp duñ dara wax leen lu leen neex jox bi ko dafa yab ndeyam moom muy tuutil jigéen ñi tax ba askan bi ak foo ubbi léegi internet bi nit ñaa ngi saaga ndey gisu leen ko surtout TikTok champion saagakati ndey yi ñoom la Macky Sall jënd muy Adamo ak Kaliphone Sall ak ñeneen ñoom la jënd ñi ko saaga ndey moom sax ne Adamo saaga na ko ndey Kaliphone Sall noonu ak ñeneen ñu bari ñu jënd moo tax léegi gune yëpp jóg di saaga ndey foog ne saaga ndey is fine is fashion ku koy def sax président bi daf lay xam nit ñi xam la bugg la te saaga ndey is not fine fay xume fay joxe xàq ndax ndey yi dañ nàcc ci kaw nit ñi nàmpal leen raak seen day yi fomp ko guddee sax bu yaay ji nelaw nga ne mu jóg ba lu muy def sa yaram bu tàngee nelawam yëpp dakk muy jooy di kii tiit suma doom ji feebar na wuy yaay boot la surtout mag ñi xamuñ woon hôpital dañ daan boot guddi xamee lampi loxo di dox dugg sareet bukki man leen a lekk ci yoon wi xuti fu doom ji fajoo lijjanti daal lu mu guddi ñu jóg taxal baxal dara def dara faj du mu jéema lijjanti luy faj doom ji mbala ñu daw dem ci benn maire bu ne ci koñ ji wala benn paa fëgg ko suma doom ji fa feebar xaw ma lu ko dal koo ko seet ñu jéem a def whatever mag ñu njëkk ñi like maasi Macky Sall yi seen yaay yi ak yeneen mag yi ak jos even ñun sax suñu yaay yi even right now sax nit ñi seen doom yi fa ñuy feebar ñu def hôpital ci hôpital Macky Sall buñ jaale ba du xam benn garab yaay jooy Macky Sall hubbi internet bi nit ñi saagay ndey mooy Macky Sall mooy number one ku hubbi saagay ndey ci internet bi moo wax nit ñi ne saaga leen ndey su ngeen saagaa ndey dinaa leen def xarit dinaa leen sponsor
gisoo Adamo nu ma ko sponsor gisoo Kalifone Sall nu ma ko joxee diplomatique passeport si saaga ndey diplomatique passeport si saaga ndey ak xaalis ak whatever Adamo sax dinañ ko jox diplomatique passeport bu ko soxlaa ñu ngi koy sponsor xaalis obviously gis ngeen ko muy may ay millions ci internet bi exactly ku wax ne Adamo Macky Sall néew di ko sponsor ngay fen so ku ko wax yaa ko tay de foo te xam nga ne ngay fen te xam nga ne ngay fen Adamo mooy tagg Macky Sall mu jaale moom ci ngelaw Adamo moo la gën a xam ne Macky Sall baaxut moo la gën a xam ne réew mi baaxut moo la gën a xam ne lu muy def baaxut Adamo mu buggee mu yabaate mu bon moom mooy saaga Macky mooy tagg Macky Sall ci ngelaw Adamo mu yab doomu Adama Njaay yab nit yab jigéen noonu mooy bugg Macky Sall ci ngelaw noonu di ko presse ci ngelaw ak liggéeyam ak Sénégal gu bon googu Macky Sall Adamo tëb di ko tagg ci ngelaw never Adamo muñ jaale moom liggéeyam bu bon boobu mooy xam ay millions yi muy may nit ñi koy seetaan never ku wax ne ak Adamo ne Macky Sall néew di ko fay ngay fen leer naa ne ngay fen képp ku ànd ak Macky Sall nag ak mboolem Afrique seen président yi toroxal nit yëpp ku ànd ak ñoom yal na leen xàqi nit ñi dal yàlla buur bi moom lañ lay baxee moom mi nga xam ne bu ko neexee nga génni def auto tampon la nga dee wala nga feebar dee jos yàlla ak xàq yi du you know yàlla ak xàq mënoo si dara du you know yàlla ak xàq xaalis mënu si dara do you understand that yàlla ak xàq xaalis mënu ci dara exactly moom lañ lay baxee yéen ñi ànd ak président yi Afrique yi toroxal nit ñi tout ak nguuri Afrique ngeen direeku di saaga nit ñi ndey ak defanteeg nit ñi ka protect ñi by force ñuy toroxal nit ñi ngeen di leen protect jox bi ko sox xaalis yàlla na leen yàlla xatteeg nit ñi seen deret yi tuuru nit ñi def hôpital di dee nit ñi tëdd guddi jaxle duñ nelaw ngir réew mu ñàkk réew mu xamul kaaraange réew mu xamul garab nit ñi di presse bi ko sox ñàkk géeg ñàkk liggéey géeg ñàkk kaaraange gi nit ñi di leen agressé bu set xay wi bu continuer ñuy lakk biti gi nit ñi ka gaañ nit ñi yépp xaq gi yal na leen dal yéen ñi ne ci gannaaw ñii di leen support tout de leen ñaan lii te su ngeen di ñaan lii balaa weer koor wee jeex da ngeen ci gis njëriñ dana gis xay wi dana dakk mbala nit ñi ne ci gannaaw xay wi danañ gis musiba yoo xam ne ñoom seen bopp ñoo xam ne seen ñaan yee tax saa wuñ ubbee TikTok wala Facebook wala YouTube nañ leen gis ngeen di def vidéo saa wu nit ñi askan wi ubbee askan wi réew mën nañ koo faj ñun ñoo bàyyi ñii ci liñ ne saa wuñ ubbee nañ leen gis ngeen di def vidéo bu ndaw la sax wax ne mbooleem yéen ñi ne ci gannaaw président bi ak xay wi muy xamb yàlla na leen xàqi nit ñi dal mboolem yéen ñi wax ne du ngeen wax Macky Sall dëgg mu bàyyi xay wi yal na leen xàqi nit ñi dal yéen ñëpp continuer leen di ñaan loolu mboolem ku gaañu ci xay wi yal na leen xàqam dal mboolem ku bitigam lakk marchandise am lakk yal na leen xàqam dal yéen ñëpp de leen def ay vidéo ndaw di ko pose ngeen seen xay wi du jeex si saa si gars yi dañuy gilti tiit suñ tëddee guddi duñ nelaw dañuy xam ne ñii de xam nañ ne ñun ñoo ne ci gannaaw lii ñun ñoo bañ a wax dëgg te ñii ñu ngi ñuy ñaan yàlla ñaan ku bon ñaan yàlla rek la ragal billahi wallahi tallahi bi ko bu tëddee guddi xam na ne lu muy def jaaduwul te xam ne ne yow yàlla bi nga ko baxee moo ko ëpp doole yéen ñëpp dee leen ñaan yàlla ñii di post ay vidéo yu serious bu leen saagandee bu leen def dara surtout bu ngeen xooree ci weeru koor ngeen ne ma ak suma xoor gii maa ngi ñaan ak suma xoor gi ngeen def ko vidéo bu ndaw post ko yàlla yéen ñi nga xam ne yéen ne ci gannaaw xay wii ne du ngeen wax Macky Sall dëgg mu yéen kilifay réew meeg ku manti do mu yéen ñi koy farle moom Macky Sall ku manti do leer na ne moo ne ci gannaaw xay wi ngeen ne mukk du ba xay wi mu ne mukk dana tëj Sonko mbala mu xaaye ko wate te wóor na ne su defee loolu Sénégal dana tàkk ngeen ne mukk loolu mooy xam yàlla na xàq nit ñi gaañu ci lii wala xam ci problème xàq gi dal leen yàlla bul xay woowu ñëwee it keneen ku ci am problème xàqam dal la te yàlla bu ci mucc si xay wi ngeen ñaan ko post ko suy vidéo bu ndaw la sax gi nga yéen ñëpp bu ngeen jógoon di ko def léegi tey xay wi dakk bu ma gis nii man problème bu ne sol ko rek laa xam problème sol fam rek laa xam bu ma xeeb de tray leen loolu ngeen seet gi nga ñii suñ jógu di leen ñaan yàlla suñ leen ñaanee yàlla suñ baxee suñ baxut danañ ko gis suñ leen commencé di ñaan yàlla yi dañu tiit ba ko balaa ñoo xam musiba mbala ñu continuer defante yàlla toroxal leen ñaar yooyu mooy am continuer di commencé leen di leen ñaan nga seet i dañu tiit ba ko mbala ñu continuer musiba dal leen maa ngi dem xeen leen jàmm téléphone bi caajut soo nekk leen di ñaan yooyu nit ñi yàlla ta xaw ma lan
tata bot xaw ma bot what's that tabuc tayuc tabuc xam nga kii lu mu bind ku tudd paaka ma lan Paco Keita day du Paco Keita mu bind waaw Paco Keita what is this I don't even know lu mu bind okay guys maa ngi dem so guys maa ngi dem you know yeah just affaire bi comme nu ma la ko waxee démb bugguma si woon a wax ko dama doon xaar ak a ñaan maa ngi xooroon also but di xaar ak a ñaan mu calm down foog naa calm na down léegi but ba tey suñu yàlla dimbalu mun naa jógaat because gune yi comme nu ma la ko waxee dañ xamee naqat xamee stress xamee ñàkk xamee jaaxle ñàkk daf dee tax nga jaaxle daf dee tax nga give up si àdduna te soo give upee da jaaxle mun ngaa rey sa bopp mun ngaa rey nit it's dangerous te gune yi dañ leen dóor buñ nekkee xale toroxal leen ba gune yi xam naqat xam dis vulgaire xam dis mer ak métital nit nga def ko ci ñoom exactly xamu leen suñ gune yi seen problème man xam naa ko moo tax may wax calm leen xay wi down te ka xam xay wi li koy calm down mooy kaa bi jeex fa saw Macky Sall rek a mën a jeexal kaa bi mu ne ci gannaawam li muy bon ta bajjo ta kaawo ta bon yàlla na ko nit ñi yàlla xàtteeg nit ñi nag moom ak naafeq yi ko topp yépp sëpp nañ leen allahu yàlla nañu yàlla xàtteeg yéen nag ak nit ñi gaañoo ka di aka yàqule yépp yàlla na leen xàq goog dal ngeen gis ko léegi surtout bu ngeen bañee ne du ngeen ba xay wi ngeen di bon ta naafeq ta kaawat yàlla na leen xàq nit ñi dal bajjo yu bon yi ngeen do xendu leen jàmm guys maa ngi dem